li waraloon nag sëriñ bi tukki jógee fi nga xam ne moom mooy Touba ci Bawal dem fa nga xam ne mooy Jolof sanc Mbàkke Baari dal di tuxu googu nag li ko waral mooy li ñu jëlee ci sëriñ Mouhamadul Amin mu wax ne jëlee naa ci sunu sëriñ muy doomu nijaay sunu sëriñ te muy sëriñ Mbàkke Buso moom day nettali na ma ne li waral sëriñ bi tuxoo fi nga xam ne moom mooy Mbàkke Bawal dem fi nga xam ne mooy Jolof mooy nit ñi bi ñu bëree fi nga xam ne mooy Touba ba lenn ci taalibe yi dañ ci soxna mbooloo mi tamit bari lool ba ñenn ñu jógee ci yeneen dëkk yi ñëw tuxu si dëkk fi nga xam ne mooy Touba programme tarbiya bi sëñ bi bëggoon commencé soppeeku ndax itam jaxasoo gi dafa bari woon lool te sëñ bi daf leen a beroon ñi daan jàng alxuraan daaw ñu jaxasoo ku dul ñoom ñi daan jàng xam-xam daaw ñu jaxasoo ku dul ñi nga xam ne ñoom ñooy jàng xam-xam ñun naka noonu itam ñi daan tarbiya ñoom neen seen biir ñoo nekkoon di liggéeyandoo waaye nag programme bi yematul sax ci ñoom ñiy jaxasoo seen biir waaye dafa àgg ci ñeneen ñi nga xam ne ci yeneen dëkk yi lañ jógee ñëw sanc Touba di ay taalibe dañoo commencé jaxasoo ak ñeneen ñi ba programme boobu am benn ponk bu ci yàqu ci programme bi sëñ bi tegoon ngir yar ak defar jikko yi taxoon na mu am xemmeem loolu ci li nga xam ne moom mooy gàddaay mooy tuxu jógee fi nga xam ne moom mooy Touba dem fa nga xam ne mooy Jolof sanc daara jooju di Mbàkke Baari loolu di lenn ci sababu shaahir yi nga xam ne moo war a sëriñ bi tuxoo fi nga xam ne mooy Touba dem fa nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Baari loolu di lenn ci sabab yi nga xam ne moo ko waral beneen ci sabab yi mooy sëriñ bi dafa amoon xemmeem loolu ci dem aji Màkka ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon xemmeem loolu ci aji daan na ko wax lu bëri lenn ci ñi nga xam ne ñoo ko jege woon mu daan waxtaan ak ñoom ci mbirum biir daan na leen wax lu bëri ci mbirum aji dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mu wax ne kenn ci taalibe yi nga xam ne ñoo dëkkoon Mauritanie bokk ci waa Daymaani ñu koy wax Mohamed Ibnu Amd al Abhami sëriñ bi mosoon naa ñëw ci moom waxtaan ak moom di ko wax ne ko ndax bëgg ngaa aji mu ne ko waaw loolu ana fan laa jëlee lu mel noonu ndax bëgg gum ko bëgg sëriñ bi ne ko kon dellu ci sa waa kër nga wàccaayu koy aj boo demee ci sa waa kër nga waaj ci mujjug at mi ñu nekk ci mujjug at mi na nga ñëw ko defee bëgg naa ñu ànd dem ziyaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku daal di dellu dem waajal njabootam ci at moomu la ko sëñ bi waxee waaye laata muy sori ci mujjug at mi ci la déggee yëngatu yi ak coono yeeg xat-xat yi dal ci kaw sëñ bi mu wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sëriñ Mbàkke Buso wax na ne jamono yooyu nga xamee ne sëriñ bi bëgg-bëggam yëpp moo nekkoon tuxu ngir dem sanc daara ju yees boo xam ne dina mën a xàjjale mbooloo mi ba tarbiya bi jaar yoon jàng bi jaar yoon yar beek yëpp jaar yoon ak itam xol bi fees jàll ci dem aji ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba fees biir xolam sëñ Mbàkke Buso nee na daf ko woo waxtaan ak moom bi mu waxtaan ak moom mu laaj ko xalaatam daal di koy wax ne ko damaa bëggoon dem sanc bërëb bu yees boo xam ne damay mën a xàjjale mbooloo mi ñuy jàng di jàngale boole kook ñi yar ñoom it di yar lépp di jaar yoon ndax jaxasoo bi bari na ak itam li nga xam ne mooy ponk yi ma tegoon am na yu ci commencé yàqu bi waxtaan ak moom itam xamal ko itam cofeel gi mu am ci bëgg dem aji ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi waxtaanee ak moom ci loolu daal di tànn ki nga xam ne mooy sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ngir mu jiite njàngalem alxuraan bi mu yëbbaale ko ngir mu yor daaray alxuraan ji ak mbooloo mi mu yoroon di leen jàngal tànn ki nga xam ne itam mooy rakkam di borom daaru di maam Thierno ngir mu yor li nga xam ne mooy njàngalem xam-xam bi ci noonu itam mu tànn leen ñoom ñaar ngir yëbbaale leen ñoom kese rek lay yóbbu ci mbooloo mi ñi nga xam ne itam ñoo doon jàng nekk ay donga te toll ci ñu di leen yar ak di leen jàngal mu yóbbaale leen bàyyi fi ñi nga xam ne borom yi njaboot lañ ak jaxasoo bu bari bi nga xam ne commencé woon naa am ngir barke bi commencé woon di ñëw jamono boobu. waaye bi mu waxee loolu sëriñ Mbàkke Buso daf koo xamal ne ko yow itam dama la fiy bëgg a bàyyi nga nekk magum mbooloo mi nga jiite leen nga xam ne képp ku ñëw ci yow lay yem képp koo xam ne itam ku war a jàll si la ci daara ju yees ji bu boobaa bu la neexee nga jàllale ko waaye lépp ci sa xalaat lay doon tegaat naa lépp ci sa loxo noonu la sëriñ bi amee dogu ci dem fi nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Baari ginnaaw bu mu sancee Touba. sëriñ Mbàkke Buso wax na ne bi sëriñ bi waxtaanee ak moom mu nangul ko ba noppi dëppoo ak moom ci xalaat boobu ànd ak moom ci xalaat boobu ci noonu nag la sëriñ bi commencé di waaj nag wàccaayu
dem tuxu dem fi nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Baari waaye nag ci biir wàccaay wi da koy def ci suuf maanaam fësalu ko ngir nit ñi xam ko ñenn ci ñi sës ci moom rek ñoo xamoon ne moom dafay wàcc waajaayu kuy tukki bi mu demee ba dogg ci yoon woowu nag ci tukki boobu nga xam ne moom la bëgg tukki ba dogg ci te jamono yooyu yëgalugu ko way juróom di nijaayam di sëriñ bu soobe ndax it way juróom woowu diggante moom daf cee noppi woon bàyyee ko boppam mel ni ko yitowul woon ci noonu nag sëñ bi mu demee ba xam ne mënu koo ñàkk yëgal ci la ñëwee yëgal ko waaye loolu dis lool ci sëriñ bu soobe diisaay gi mooy dafa xam buuri Jolof yi seenu fiir ak seenu ñàkk muñ dafa xam ne ñoom dañoo am ak wuute lool ak ñi nga xam ne ñooy waa Bawol waa Jolof yooyu doomu soxna ya fa nekk dañoo fiir lool te nangu ñoo joxe seen doom te it duñu nangu kenn du jugee fenn di ñëw di jël seen doom te it duñu nangu kenn ci seenu njaboot di jugee ci ñoom di dem fenn am nañu wuute lool ak ñi nga xam ne ñooy waa Bawol yi moo tax waa Jolof yooyu sëriñ bu soobe tiitoon na ci ñoom lool sëriñ bi dem ca ñoom taxoon na itam mu tere sëñ bi waaye tere gi nag du jaaxaran la ko tere daf ko tere nii rek ci gaaral ko xamal ko yàqu-yàqu ya fa nekk ngir xelam dëpp mu bañ a dem waaye ci noonu itam mu xamal ko aada yi ñi nga xam ne ñooy waa Jolof seen aada dëppoowul ak bëgg-bëggu sëriñ bi xamal ko sew-sew ya fa nekk ak yàqu-yàqu ya fa nekk ci buur yi ak doomu soxna ya fa nekk ngir ñuy jéem a lor sëriñ bi ginnaaw bu ñu déggoowul ak moom waaye sëriñ bi wéyal ak dogoom ci dem fa nga xam ne mooy Jolof fas ci yéene deltu ginnaaw benn yoon wéyal li nga xam ne mooy dogu gi mu dogu ngir dem foofa di Jolof ndax nit mag ñi nga xam ne ñooy nitu tasawuf yu mag yi bokk na ci seen aada suñu dogoo ci dara dañ ciy dem ba mu jeex dogu ci dara ba mu yàgg ñu bàyyi ko wan ko ginnaaw loolu moom xeetu murtad lañ ko jàppe woon daanaka dee sax mënuñ ko gënal moo tax ñoom bu ñu dogoo ci dara dañ ciy dem ba mu jeex noonu la sëriñ bi waajee ak ñi mu àndal daal di laxas dem fa nga xam ne mooy Jolof te loolu mu ngi nekkoon ci weeru Suwaal ca atum bay sasin mooy 1312 sëriñ bi noonu la wéyee ànd ak mbooloo mi bërëb yi jot njëkk ñuy àgg Mbàkke Baari amuloon ndox ba niñ àggee Mbàkke Baari ñu am ndox loolu nag muy sababu tux gi sëriñ bi tuxoo Bawal di Touba dëkk bi mu sañcoon dem ànd ak ñi nga xam ne ñooy ñi mu tànnoon ànd ak ñoom ci daara ju yees jooju dem Jolof ca Mbàkke Baari sanc fa loolu nag di benn ci sabab yi nga xam ne moo war a sëriñ bi toxoo Touba dem fi nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Baari te mooy sababu jahir mu des nag li nga xam ne mooy sababu baatin kon nag sababu baatin bi lañ leen di leeral wax nañ ni diiru juróom-ñaari at ginnaaw bu sëriñ bi sancee dëkk boobu di Touba ci jamonoy weeru koor ci atum bay sasin muy 1312 boobu sëriñ bi daf doon def lixtikaaf di deyaale ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkka ji nga xam ne moo nekk Daaru Xuddoos di bayti foofu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ko fa ànd ak ñi nga xam ne muy ñooy waa ahlu badar ci ne ko sëriñ Abdou Lahad Mbàkke nettalee yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu sëriñ Touba jaayante ak moom ci liggéeyal ko liggéey boo xam ne moo ngi ko nasoroon ci atum assasine waaye yàlla sunu borom moo ngi feeñal liggéey boobu ci atum jay sasin moom lay wax naan wa asharal xidmata haama jay sasin wa xalbuhu atmaraha min assasine maa ngi amoon yéene liggéeyal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci atum assasine waaye yàlla sunu borom tabaraka wa taala ci atum jay sasin la feeñal liggéey boobu bi sëriñ bi jaayante ak moom ba noppi daal di wax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mbooloo mii nga àndal ci laa bëgg a bokk jamono yooyu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy feeñu ma nga ànd ak ñi nga xam ne ñooy saaba yi di waa ahlu badar yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tontu ne ko mbooloo mi de li ci mën a boole nit moom faat na mooy tuur deret moo ci mën a boole nit te tuur deret moom faat na waaye leneen li ci mën a boolewaat nit nattu lay doon nattu yu diis sax te ni ma la feeñoo nii feeñoo naa ko say moroom yoo xam ne bu ñu tollee fii nga toll dama leen di feeñu wax leen li nga xam ne moom laa la wax te bu boobaa it duñ bëgg dara lii nga bëgg te bu ñu demee ba ca biir duñ ko mën a dékku te bu boobaa dañuy yàqule te yow da ngay sama waay bopp joo xam ne yéenewuma la ak yàqule yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax ne ko ñetti weer moo la tere nekk xutbu zamaan bis ni ki tey mën nañ laa tëbal ñetti weer yooyu bis ni ki tey ñu def la nga nekk xutbu zamaan sëriñ bi ne ko loolu day baax na lool waaye sama bëgg-bëgg ak sama gis romb na loolu xaw ma lu sama ruu àttanul de waaye lu sama ruu àttan sama jom ak sama ngor àttan na ko ci bis boobu ci la jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci soobu liggéey boobu ngir am cër boobu ci ngor ak ci jom ak ci fit la jaayante ak moom ci liggéey boobu loolu nag tombek weeru koor bi muy def neexte kaaf ci bayti ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko sëñ bi jaayante ak moom ngir liggéeyal ko
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy wax ne ko kon nag léegi da ngay génn sa dëkk bii di Touba ndax aar nga ko kaaraange goo xam ne lenn lu tiis wala lu naqar wala balaa wala nattu bu la fi dal du fi am ndax aar nga ko kaaraange googu te itamit cër bii ngay sàkku ci ay naqar ak i tiis ak i balaa rek ci nga koy amee looloo tax ba ñu waree rek sëriñ bi daal di laxas ngir jublu ci yoon woowu ngir génn dëkk bi di Touba dem fa nga xam ne mooy Jolof ngir sanc bërëb bu yees boobu di Mbàkke Baari sëriñ Basiru Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul dafay nettali ne sëriñ Amsatu Jaxate wax na ko ne ko jamono yooyu nga xam ne sëriñ bi mu ngi ci wàccaay ngir dem tukki dafa àndoon ak waajuram moom sëriñ Amsatu Jaxate ñëw ziyaare si sëriñ bi ñu ñëwee ba waajuram ak sëriñ bi toog moom mu toog ci seen diggante ci seen waxtaan jàpp na ñuy wax ne ñoom ñaar ñuy waxtaan ci seen waxtaan boobu moom sëriñ Amsatu tuut tànk la waaye jàpp na ci biir waxtaan wi sëriñ bi wax waajuram ne ko dama am tukki bu sori bu may waajal waajuram ne ko xanaa du tukki bi may dégg muy Jolof bi ngay waaj ngir dem fa mu ne ko déedéet du xeetu tukki yooyu waaye benn tukki la ci tukki yi may waajal te boobu sëñ baa ngi ci jublu yoonu géej gi mooy tukki bi mu war a tukki ci géej gi te loolu ñëwagul ca kanam muy mbóot mi nga xam ne dox na ci digganteem ak boroomam muy loo xam ne luy feeñal ne tukki googu lu sëriñ bi xamoon la lu mu bàyyi woon xel la ndax contrat la bu doxoon digganteem ak boroomam. ba tey ci firnde yooyu sëriñ Basiru Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul wax na ne mbooloo mu bari ci ay murit yu wuute nettali nañ ko ci sëriñ bi benn bis dafa mosoon a ñëw ci jàkka ji nit ñi di xëccoo di buuxloo ngir xëccoo lalal ko ci jaada bi ba daanaka xeex nañ ci xëccoo googu ñu koy xëccoo te sëriñ bi bañoon lool ku bañoon la xëccoo bi nit ñi di xëccoo ngir defal ko dara ngir darajaam bi nit ñi di yëkkati ci saayir ci kanamam lu mu bañoon la waaye bi ñu defee loolu sëriñ bi dafa daldi jël sijaada gi daldi dalal mbooloo mi ba mbooloo mi dal mu ne leen sama sijaada bii de dinaa ko lal ci bërëb boo xam ne kenn du fa jege te it lal ga ma ko fay lal kenn du ma ci dimbale nit ñi de xalaat ku ne ak xalaat ba nga ci am ñu naan ah moom de dafa bëgg tukki kon wala dafay dem fu sori foo xam ne bu fa lalee sijaada bi kenn du ko fa fekk wala yu mel noonu te fekk booba ma nga jubloo junj li nga xam ne mooy tukki géej gi nga xam ne contrat la ba tey bu dox digganteem ak boromam. mooy tukki géej gi nga xam ne sëriñ bi def na ko ginnaaw bu mu mottalee téere boobu di muxadamatul xidma sëriñ Basiru Mbàkke wax na ne muxadamatul xidma boobu moo waral tukki géej bokk na ci lenn ci ay bindam yoo xam ne leeral na loolu nga xam ne mooy tukki géej gi mooy bi mu waxee ne sababu xaybatiya an allaha araada an anaala minhu jah wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi mu ne bokk na ci li waral tukki bi mooy yàlla dafa bëgg ma am ci moom daraja dafa bëgg ma nekk kuy rëmm sama xeet dafa bëgg itam ma liggéey ji ca daw bi tukki géej gi itam noonu la amee ay sababu zahir ak ay sababu baatin loolu di lenn ci li ñuy leeral ci tukki géej gi nar a ñëw ci kanam incha allah waaye sëriñ bi nag noonu la wàccee ca Jolof dal di sanc daara jooju di Mbàkke Baari ñu commencé nag di liggéey kër gi diir boobu nag waxtaan na fa lenn ak kàngam yooyu nga xam ne ñoo nekkoon foofu ci Jolof waaye nag lenn ci ay jafe-jafe ak ay coow jugoon na te jugee woon ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kàngam yooyu jëm ci sëriñ bi ba ay coow yu bari juddoo ci ak ay wax ci ñi nga xam ne ñooy kàngami Jolof yi ba kenn ci ñoom daal di wax ne ñun suñuy doomu soxna miinuñ ci ñoom lii ñii di def doxin wi ñii di doxee suñuy doomu soxna miinuñu loolu ndax ñii dañuy buur lu ci sunu kaw daal ne ñii daal dara taxu leen a jóg lu dul ñëw di buur lu ci sunu kaw bëgg a xëccoog ñun sunu suuf si di buur lu ci sunu kaw te loolu duñu ko nangu daan nañ leen dégg nag ci yeneen dëkk yi waaye nag daawuñu leen teg bët léegi nag yàlla def nañu ñëw ci sunu dëkk waaye na leen leer na duñu leen bàyyi ngeen dund ci sunu suuf si ci anam bii ngeen bëgg a dundee ak ñun noonu la kenn ci kàngami Jolof yi daal di waxanteeg sëriñ bi ca façon waxin woowu loolu nag ma nga xewoon ci jamono bi nga xamee ne sëriñ bi moo ngi door a sëñ ci Jolof ci daara jooju ca Mbàkke Baari noonu la fa sëriñ bi nekkee ci njëlbeen ga coow yu bari juddoo fa noonu itam rambaaje ak naafiq yi di wéy di jaxase mbirum sëriñ bi ak tubaab yi ndax bu njëkk buuru ceddo yi dañoo amoon doole daan not nit ñi di nangu seen alal di dund ci ñoom di dund ci nit ñi di dund ci seen alal waaye bi tubaab yi ñëwee andi doole ju bari ci biir dëkk bi ci biir réew mi loolu waral na ñenn ci buur yi amatuñu sañ-sañu di notal googu ju naan teg nit ñi ba tax na li ñuy def mooy képp koo xam ne bëgg nañ laa xeex wala ñu bëgg laa jaay doole dañuy fexe jaarle ko ci tubaab bi dina jaxase moom di wax naan kii de daf leen a bañ nangu dafay lëmpo nanguwul a di nanguwul a def lii nanguwul a def lii di expliquer yenn détails yi nga xam ne dañ koy faral di wax gouverneur yi fi nekkoon ngir bëgg ñuy dal ci kaw ñenn ñi nga xam ne ñoom buur yooyu ak itam yenn naafeq yooyu nga xam ne ay rambaajkat lañ nekkoon ci dëkk bi di yàq noonu lañ daan doxee
ñu ci bari nag ci Jolof googu noonu lañ daan doxee seen diggante ak sëñ bi. loolu itam teewul woon daara jaa ngi doon dox mbooloo yi di bàyyeekoo fu nekk ci àdduna di ñëw comme ni mu baaxee woon am fépp fu sëriñ bi nekk rek nit ñi day mel ni dañ leen woo dañuy bàppeeku fu ne di ñëw di andi seenu njaboot liñ doon bari itam yàlla dogal loola itam jàppandi lool nit ñi di ñëw waaye teewul foofa tamit bu fukk ñëwee téeméeri ngi taxaw ngir xeex sëriñ bi ngir lor ko mel ni daal noonu yëpp dañoo dëkk foofa ci Jolof nit ñaa ngi xëy bi bu set di bind leetar di espionner sëriñ bi luñ jëlee ci moom information yëpp ko ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi yor nguur gi mooy tubaab bi leeral leen ko noonu lañ doon dundee ci diir boobu. bi ñu demee nag ba gouverneur bi ñuy wax Leclerc nga xam ne moom mooy akimu Louga maanaam moom mooy gouverneur bi nekkoon Louga daan fa atte moom Leclerc boobu bi jàmbat yooyu jógee ci rambaajkat yi bari lool ba mu reconnaître ko dafa jëlaat bataaxal boobu yónneewaat ko gouverneur général bi nekk Ndar te mooy gouverneur bu mag bi nga xam ne mooy gouverneur général bi fi nekkoon mooy akimu Ndar bi nga xam ne moo nekkoon Ndar daan atte foofu. bi mu yóbboo dossiers yi foofu nag ngir mbirum sëriñ bi ak jàmbat yi nga xam ne naafeq yi ak rambaajkat yi ñoo ngi koy jàmbat ci ni sëriñ bi di doxee moom bi mu jotee loolu moom it ku teey la dafa gëstu mbir yi ànd ak dal ak teey jékki-jékkiwul rek daal di rabax yi dugg ci mbir yi jël ko te xamu ci lu ko leer waaye moom Leclerc moom dafa nekkoon nit ku tooy koo xam ne moom amul ak dégg maanaam mbir yi du ko lijjantil boppam moom li ko nit ñi wax rek ci lay jàpp waaye ki nga xam ne moom mooy gouverneur général bu mag bi nekkoon Ndar moom ku yeew woon la koo xam ne dafa teyoon lool daan bàyyi xel li ko nit ñi jox ci information mu koy déglu ndax noonu la demee wala demeewut noonu. waaye gouverneur bi nag noonu la wéyee ci enquête am yooyu ab diir dem nag ba am luy nuru preuve dem ba am loo xam ne day nuru nag ne lii moom preuve la ci li ma gars yi di wax te preuve bi mooy li Serigne Fallou Mbacké radiyallahu anhu nettali mooy ku ñuy wax maam Abdoulou dafa ñëwoon Jolof bi mu ñëwee fekkante fi ak Samba Laobé bi mu ñëwee muy waxtaan ak Samba Laobé ba Samba Laobé xamal ko ne ko Ndar sax maa ngi fay defarlu sama cachet boo xam ne dafa yàqu woon ci ku ñuy wax diw foofu laa ko doon defaree bi waxtaan woowu jeexee ki nga xam ne mooy maam Abdoulou daal di waaxu dem fa nga xam ne mooy Ndar bi mu demee Ndar daal di laajte tur woowu ba xam ko dem ci place am bi mu demee mu waxtaan ak moom ne ko Samba Laobé sama xarit la sama wëlëre la daf maa xamal ne ma am na benn tampon bu mu doon defarlu ci yow maanaam benn cachet waa ji ne ko waaw mu ne ko ndax baax na ci noonu la ko waa ji joxee mu mel ni ku koy essayé daal di koy tampon ci benn kayit daal di lem kayit bi yëbbu ko bi mu demee nag moom maam Abdoulou moomu moo bind benn bataaxal ci tampon boobu nga xam ne moom la tampon ci kayit gi kayit googu ci la bind bataaxal bi daal di wax gouverneur ne ko gouverneur man Samba Laobé maa ngi ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba ngir ñëw dal ci sa kaw jihaad ba noppi wax ci yeneen wax yu ñaaw daal di lem kayit bi daal di yëpp bataaxal bi jox ko ki nga xam ne mooy gouverneur général. loolu nag di preuve boo xam ne ci la gouverneur sukkandiku nag bu wér ne liñ doon wax ci sëriñ bi dëgg la ndax yor na kayit woo xam ne dañ koo tamponné bind ci turu Samba Laobé muy signature am ba noppi ñu bind ci bataaxal bi kon amul benn sikk sàkk ne liñ doon wax ci sëriñ bi lu wér la loolu nag ci la gouverneur général bi nekkoon Ndar ci la sukkandiku ngir woolu sëriñ bi. noonu gouverneur daal di bind leetar ki nga xam ne mooy commandant bi nekkoon Louga ngir mu bind bataaxal sëriñ bi woolu ko ngir mu ñëw wuyu si ko ci biir woote boobu nag sëriñ bi daal di joxe ngànt ndax moom daawul def dara ci loolu mooy am ndigalu suñu borom ngir mën a dem waaye noonu sëriñ bi daal di yebal rakkam bi nga xam ne mooy borom daaru di maam Thierno te moo nekkoon loxo ndey jooram. waaye ci biir loolu ndogal daal di ci am ndax ñi nga xam ne ñooy rambaajkat yi joxe si woon sëriñ bi ak gouverneur lu jiitu ñiy woolu sëriñ bi wax nañ gouverneur ne ko moom boo ko wooloo du ñëw ngir mu demal ko ci woote boobu nga xam ne moom lañ ko woo te bu ñëwoon itam du siggi xool la ndax loolu xam nañ ko sëriñ bi du siggi xool kenn ndax kersa gi nekk ci moom ak it woyofal bu mu woyofal àdduna tax na du siggi xool kenn waaye loolu wax nañ ko ki nga xam ne mooy gouverneur gaaral nañ ko loolu ngir loolu day tax ñoom xam nañu sëriñ bi te xam nañ ne noonu lay demee dina gën a nekk preuve seen diggante ak sëriñ bi moo tax bu borom daaru ñëwee te gis ñu sëriñ bi gouverneur nag gën a am preuve xam na nag li ñuy wax ci sëriñ bi kon dëgg la loolu nag gën a yokk ak nooneel diggante sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñooy tubaab yi fi nekkoon di gouverneur yi. noonu nag gouverneur général daal di mer lool daal di bind bataaxal ki nga xam ne mooy commandant bi nekk Louga na ko waajalal sa arme bu am doole te nga dem jëli ji sëriñ bi ndax boobu gouverneur jàpp na ne faw rek xeex dina am xeex moom mënta ñàkk am ndax boobu mer na te loolu la gëm te boobu itam sëriñ bi moom yëgu ci woon dara waaye bi ñu demee ba leeral ko loolu sëriñ bi xamul woon ne yëf yi noonu la demee te it xamul woon ne tubaab bi mbir mi toll na leen foofu daal di ne sama ñàkk ñëw de xamu woon toll na leen foofu
ci noonu nag la sëriñ bi daal di wooloo ki nga xam ne mooy borom daaru daal di koy yónniwaat ñaareelu yoon ngir mu delluwaat ci gouverneur. sëriñ bi wax borom daaru ne ko boo demee na nga wax gouverneur ne ko sama ñàkk ñëw dara waralu ko lu dul ngant rek amoon ngant waaye du woon dara ma waraloon sama ñàkk ñëw xaw moo itam sama ñàkk ñëw toll na leen foofu waaye su fekkee ñu ngi ko yittewoo ba léegi itam dina mën a ñëw te it arme boobu ñu yebal nañ bañ a yàq seen alal bañ a teg seen bopp coono di déplacé wu di indi ay arme ngir jël si ma te loolu itam mën naa leen ko woye faral mën naa ñëwal sama bopp te benn coono du ci am ndax fii moom xeex amu fi guerre amu fi aw ay amu fi jàmm rek moo fi am noonu la leen sëriñ bi woye fale yoon wi noonu la yebalee borom daaru ngir mu delluwaat ndar ca gouverneur wax ak moom noonu la borom daaru demee bi mu demee fekk leen jeewal sëriñ Bassirou Mbacké moo ngi nettalu ne borom daaru bi mu demee jeewal ba àgg ci gouverneur di wax ak moom ki nga xam ne moo nekkoon interprète bi nga xam ne moo doon lappatoo kàllaamay wolof gi di ko firil borom daaru ci tubaab bi da doon soppi wax borom daaru ji maanaam li mu wax tubaab bi ne ko sëriñ bi loolu la ko wax bi mu paree li gouverneur tontu borom daaru dëppoowul ak li nga xam ne moom la ko wax ci la borom daaru xamee ne nag ki koy lappatoo di firi ay waxam dafa soppi ay waxam ci la demee ci ku ñu wax Birane Diaw ne ko ñëwal nga waxal ma ak gouverneur nga firil ma samay wax ci moom. bi ñu ñëwee commandant bi daal di wax gouverneur ne ko moom dafa tuumaal ki ko doon firil ay waxam interprète bi nee na dafa soppi ay waxam léegi nag kii la indi ngir mu waxal ko ci noonu gouverneur daal di koy wax ne ko ay ca mën naa wax ci noonu borom daaru daal di wax Birane Diaw daal di firi ay waxam bi ñu noppee nag. mu gis xar kanamu gouverneur général bi daal di soppeeku lool la nekkoon ci moom ak mer yëpp daal di wàññeeku. ci noonu nag gouverneur bi daal di koy wax ne ko li nga def baax na ndax man waa ji waxeewu ma ko woon nii ci noonu mu ne ko comme noonu la demee léegi man ngaa dellu ci sa mbokk boo demee nga wax ko ëllëg mu wàcc te ñëw man maa naroon na demal sama bopp sax waaye comme li nga ma wax nii xamewu ma ko woon noonu léegi da nga ànd ak ki nga xam ne mooy interprète bi mooy ki lay wan yoon wi nga dem léegi boo demee nga wax sa mbokk ëllëg mu wàcc te ñëw. waaye borom daaru wax na ne interprète boobu ñu ko booyaloon ngir mu won ko yoon bi ci rambaajkat yu mag yi ci la bokk. bi borom daaru xamee ne waa ji nag xam na ay mbiram ci noonu nag waa ji dafa commencé di tayallu di rey temps bi ngir bëgg duñu àgg heure ba nga xam ne moom lañu war a àgg ngir bu ñu àggee day naaj ba nga xam ne sëñ bi du mën a xëy ñëw ci heure bi ko buñ ko woo ngir beneen lënt daal di am tax na nag waa ji diirub yoon bi muy tayallu di rey temps bi. waa ji di tayallu di rey temps bi daal di ne ko borom daaru man du ma génn ci naaj wu tàng wi di dox faaw damay bàyyi ba kër gi sedd bi kër gi seddee mu dox tuuti daal di ne ko du ma dem te reeru ma te boobu kenn taalagul reer waaye noonu lañ demee tuuti mu ne ko nag man mënutumaa dem damaa sonn faaw ma fanaan ba suba noonu nag mu booleeg borom daaru boole ko keneen beneen ndaw ngir mu wan ko yoon bi. waaye nag rambaajkat boobu dafa dénk ndaw li ci suuf wax ak moom ci suuf ne ko na nga ko réeral ba ko wan yoon bi waaye bi ñuy dem waa ji di réeral borom daaru di ko jaarale beneen yoon boo xam ne bokkul ak fi mu war a jaar ba ñibbi fi nga xam ne mooy Mbàkke Baari waaye borom daaru ci yembam ci sotteem ci matam ak ci xelam bu ñëw ci la sukkandikoo ci bidiw yi topp bidiw yi ba àgg fi nga xam ne mooy ca daara ji ci waxtu bi mu waree àgg ci sëriñ bi. borom daaru moo ci nettali na ne jamono yooyu moo fa àgg waxtu njël waxtu fajar la àgg ci dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke Baari bi mu àggsee moo ngi fekk sëriñ bi taxaw bagage yëpp wër ko ci noonu itam donc yëpp takkatoo ngir yenn bagage yi bi mu borom daaru àggsee sëriñ bi njëkkatoo daal di koy laaj ana mbir yi nan la demee borom daaru daal di koy leeral laataa mi àggal sëriñ bi dog ko ne ko mbir mi tilim na tilim goo xam ne lënt na lënt goo xam ne tilim goo xam ne aajo woon a saabu bu mag ak ndox mu bari ak fóotkat bu am doole daal di ne ko andil ma fas wi ci noonu mu andi fas wi mu ne ko dénk naa leen yàlla maa ngi dem ci noonu nag mu digal borom daaru ne ko bàyyee naa la njaboot gi nga toog ngir nga sàmmal ma njaboot gi fi léegi moo ngi mën a nekk. boo demee ba sa yitte mat nag fii ci Mbàkke Baari mën ngaa delluwaat Touba soo demee nga xool ci dëkk yooyu ma sancoon Touba wala dëkk yi wër Touba fu la neex nga sanc ko fi. noonu nag la sëriñ bi tàggatoo ak ñoom daal di dem. noonu la wéyee nag war fasam wan leen ginnaaw ànd ak mbooloo yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ngir gunge ko ci yoon boobu noonu nag la sëriñ bi tàggatoo ak àdduna ci bépp rafet yoo xam ne àdduna moo ko doon jox ci mbooloo yeeg ñi daan ñëw di ziar si yëpp noonu la nag sëriñ bi sooboo ci liggéey boobu muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la wéeroo ci yàlla deseeg yàlla képp ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wakkeelu ci alquran jublu yoonam ngir dem liggéey li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dem nag ma nga ànd ak fukki nit yoo xam ne ñoo ko doon gunge waaye bis boobu nag li muy naqari li muy métti ci murit yi
noonu la neexee ci ñi nga xam ne ñooy waa ahlu badar ndax keroog ba mu tàqalikoo murit yi ba wan leen ginnaaw ba yéeg ci fasam bi ci la sóobu nag ànd ak ñi nga xam ne ñooy waa ahlu badar jaxasoo ak ñoom bokk ak ñoom liggéey bi ànd ak malaaka yi nga xam ne ñoo doon jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bisu badar ci la sëriñ bi wéyee bayt yi asiiru maal abraari hiina asiiru wa zanna al ida anni hunaka asiiru nee na maa ngi dox ànd ak woy baax yi ca ba may dox waaye noonu ñoom jàpp nañ ne ñoom laa àndal te woy baax yi rek laa àndal masiri maal axyaari lillahi bin nabi wa maali li xayrillaahi awdu masiiru mu ne sama dox ànd ak woy tànnee fii ngir jëm ci yàlla ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag duma dox mukk di jëm ci kenn ku dul yàlla suñu borom tabaraka wa taala noonu nag la sëriñ bi génnee départ fi nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Bari ànd ak fukki nit ngir dem wuy ji woote bi nga xam ne gouverneur bi nekkoon Ndar woo na ko sëriñ bi ginnaaw bu mu ko woowee lu jiitu sëriñ bi jox ko ngànt dama yebaloon rakkam maam Thierno ci jamono yoo xam ne caddo yi ak lenn ci sëriñ si nga xam ne dañoo fiiroon seen diggante ak sëriñ bi ak lenn ci kilifay Jolof yi jaxase nañ sëriñ bi ak tubaab yi jamono bu nekk ñu fénqale di jël tubaab yi di leen bëmax ci kaw sëriñ bi ngir ñu dal ci kaw sëriñ bi jamono yooyu itam sëriñ bi xamal tubaab bi ne leen moom benn ay ak benn guerre ak benn fitna yëkkatiwu ko moom ci jàmm rek la nekk te itamit ñi mu àndal itam ci jàmm rek la leen digal leen ñu nekk ci ndax jàmm yàlla àndul ak fitna àndul ak xeex àndul ak coow lu bari noonu bi ñu demee ba ñu sàkkoo jël ci sëriñ bi te fekkoon itam sëriñ bi xamul woon li doxoon seen diggante ak moom bi mu ko xamee te leen yombalal ngir wuy ji goo xam ne nag day dëppoo ak ndigalu yàlla mooy contrat bi dox diggante sëriñ bi ak boroomam ci liggéey bi mu war a liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la sëriñ bi déparé muy bisub samedi tombeek fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar génn ngir dem fi nga xam ne mooy Ndar ngir wuy ji woote boobu nga xam ne moom lañu woo sëriñ bi sëriñ bi génnee Mbàkke Baari nag ci la daje commandant bi nga xam ne moo nekkoon Louga te ñu yebaloon ko ngir mu jël ci sëriñ bi noonu commandant ànd ak mbooloom dajeek sëriñ bi ma nga ànd ak fukki nit yi ko doon gunge noonu nag ñu dajee ci bërëb bi ñuy wax jeewal ci ngoonu samedi googu nga xam ne ci la sëriñ bi génne woon ñu dajee fa bokk na ci karaama yi feeñoon ci bërëb boobu nga xam ne mooy jeewal bi fa sëriñ bi ñëwee daje fa ak commandant bokk na ci la ca feeñoon ci ay karaama te sëriñ Mabandi Ndiaye nettali ko sëriñ Mabandi Ndiaye moomu nag bokkoon ci fukki nit yi àndoon ak sëriñ bi yenn woon bagage yi moom moo nettali sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ne ko bi ñu dajee ci bërëb boobu nga xam ne mooy jeewal ndox dafa manqué woon lool kenn amul ndox moo naan satale gi sëriñ bi yoroon amul ndox ñi àndoon ak sëriñ bi daal di mar lool ndox amu fa ndax bërëb boobu di jeewal dafa manqué woon ndox ci jamono boobu ab diir lañ ci teg rek benn jëmm daal di ñëw jar ndab loo xam ne dafa fees dell ak ndox gars yi di wax ak moom ngir mu mel ne ndox waaye li muy wax ñoom xamuñu ko moom tamit li gars yi di wax xamu ko mel na ni déggul làkk bi ñuy wax noonu ñu tàllal ko ab pot daal di ne ko ndox lañ bëgg ñu ko junjee waa ji daal di leen may ndox ñu duyal sëriñ bi satalaam mu jàpp ndax sëriñ bi daawul julli benn waxtu te nekkul ne dafa jàpp njàpp lu yees ci noonu murit daal di naan waa ji daal di dem kenn xamaatul ci moom dara loolu nag di mandarga bi wane lenn ci karaamay sëriñ bi ci bërëb boobu nga xam ne mooy jeewal foofa ca jeewal la sëriñ bi wax ne bi ñu julee tàkkusaan ba noppi la tubaab bi ñëw mooy tubaab bi nga xam ne moo jiite woon armée bi bëgg a wax ak sëriñ bi nee na ma jublu sama kanam penku daal di jàng juróom fukki bisimilahi rahmaani rahim ma gis tàngoor wi nekkoon ci tubaab bi daal di wàññeeku noonu ñu daal di fanaan ca bërëb boobu nga xam ne mooy jeewal bi ñu fa fanaanee sëriñ bi moo ngi ànd ak benn colonel boo xam ne moom dafa ànd ak sëriñ bi waaye kooku nit ku ñuul la loolu nag moo waral sëriñ bi bind bayit yi wa baadama laaqu alladina xaraju li daarihi wa fi suduuri xaraju saaru maxan naxwa alwaziri almusrahin wa xinda waxti alasri sallu qaashiin moom la sëriñ bi di wax naan ginnaaw bu ma génnee dajeeg ñi nga xam ne ñoo jëm si woon sama kër ngir jël si ma te àndoon ak seen kilifa gi nga xam ne moo leen jiite woon noonu la ñu dajee ca bërëb boobu ba julli fa tàkkusaan noonu la ñu jëmee ci kilifa ga nga xam ne moo waraloon woote boobu nga xam ne moo waraloon jug gi ma jugoon ngir ànd ak ñoom dem ca bërëb boobu sëriñ bi tegaat ci bayit bi wa bahdaha laqaahu saalika al wazir wa hawlahul jayzu wa fihi ma yazu mu ne ginnaaw gi laa daje kilifa googu nga xam ne moo ñëwoon ngir jël si ma te arme bu mag la àndaloon ñoo xam ne ñu ngi ko wër te ci biir arme bi am na ñoo xam ne ñoom dañoo ñëwoon ngir ziar si ma sëriñ bi ne ki nga xam ne moo ñëwoon ngir ziar si ma mooy murit bu ñuy wax Omar Ñaan moom bi mu génnee ngir ziar si ma dafa tombeek arme bi di génn ngir jël si ma noonu lañu dajee ñi nga xam ne ñooy waa arme bi dañoo fonkoon Omar Ñaan moomu considéré ko ndax dafa bokkoon ci ñoom te it ñu joxoon ko cër lool
waaye bi ko arme bu français bi gisee dañoo kontaan lool jàpp ne Omar Niane ñoom la àndal ci seen programme la bokk te fekk na ne Omar Niane moomu dafa ñëwoon ngir ziyaare sama noonu la ñu fanaanee ci bërëb boobu nga xam ne mooy jeewal wax nañu ne ci guddi googu li ëpp ci li sëriñ bi doon sikkar ci guddi googu ñu nekkee woon jeewal mooy aaya alquran bii la ëpp lu mu doon sikkar ci guddi googu te aaya bi mooy bismillahi irrahmani irrahim inna waliya allahu alladi nazala alkitaba wa huwa yatawalla saalihin sadaqa allahu alazim ci fanaan googu mu fanaan jeewal ak zikkar yooyu mu doon zikkar ci guddi googu moom la jubloo junj ci bayit yi aya zaminillahu inda jeewali iblisa isna day toxoo bi yaawali noonu la ñu fanaanee jeewal bi ñu xëyee ñu topp seenu yoon ba dem ci dëkk bu ñuy wax kokki noonu bi ñu jaaree kokki ñu daal di fay yendu fa la ñuy yendu ba ginnaaw géeyee la ñu déparé kokki jógee fa ngir topp seenu yoon mën a continuer kokki googu moom la sëriñ bi wax ne mooy dëkkub Seydi Maxtaar Ndumbe mi nga xam ne mboolem ku mu jamonoonteel woon ci waa Kajoor moo nekkoon sa kilifa ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu yendoo ci dëkk boobu di kokki nag ci la sëriñ bi commencé bind téere boobu di asmaawu ahlu badar jamono boobu ñu fa yendoo ba ginnaaw gée bi ñu jullee gée lañ fa déparé sëriñ bi ngi ànd ak mbooloo mu bari ngir ñu topp seen yoon mën a génn dëkk ba waaye li mbooloo mi di bari sëriñ bi nee na moo ngi mel ni ko àndut ak kenn ndax boobu moo ngi jeex tàkk ci boroomam moo ngi lap ci jaamu boroomam ndax gisatul kenn ku dul yàlla sunu boroom tabaaraka wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu ñu déparé sëriñ bi ngi war ci benn mol woo xam ne molu ngelamu la mol woowu ñoo ngi ko tuddee woon amnullah mu nekkoon fas wu gaaw ba fas yi ñu ko doon jël si sax xaw ñu koo mën a dab ba dañ koo mujj wax ne sëriñ bi tey ngaa def nànk mu ne leen ku ñu yilif bu ko kilifaam woowee du def nànk noonu ci guddi googu nag mu commencé taw di wis waaye sëriñ baa ngi ànd ak cawarte lool ak mbégte ndax li muy sawar ndax dafa xam fi mu jëm muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon mu sawar waaye nag ci melay prisonnier maanaam mel ni ku ñu jàpp prisonnier nga war a dem ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu demee bay waaj a àgg Louga kenn ci ñi tubaab yi yebaloon daal di wax sëriñ bi ne ko tey ngaa waajal boo amee ngànnaay wala benn suru boo mën a jëfandikoo nga waajal ndax noonu yi jege si nañu sëriñ bi nee na bi mu koy wax loolu bi ko waaj di wax loolu jubluwu ci dara lu yërmande rek ak ñeewantal gi mu ñeewantal sëriñ bi tontu ko kàddu gu dëgër ne ko yàlla lottul te wuutewul bi ñu demee ba àgg ba dal nag waajooju nga xam ne moo waxoon loolu sëriñ bi daal di ñëwaat sëriñ bi ne ko waaw man de dama laa waxoon ne la te ngaa waajal te nga yor ngànnaay bu fekkente ne am nga loo mën a jëfandikoo ci loo mën a aaree sa bopp ndax noonu jege si nañ nga tontu ma kàddu gu dëgër nga ne ma yàlla lottul te wutewul damaa xamul li ma la wax lan la jotee ak yàlla lottul ak wutewul googu nga wax sëriñ bi ne ko li tax ma tontu la loolu mooy damaa xam ne yàlla sunu borom moo ngi fi moo ngi teew jamono bu nekk moo ngi ànd ak ñun su fekkente ne moo namm sama diggante tubaab yi ñu lor ma mënuma ci dara loolu coobare sunu borom la su fekkee tamit moo namm ci sama diggante ak ñoom duñu ma mënal dara na la leer ne duñu ma mënal dara soxlawul ma yor benn ngànnaay noonu la sëriñ bi wàkkirlu gu wér digganteem ak boromam ci ñi nga xam ne ñoom la jamaarloo muy tubaab yi ndax it sëriñ bi xam na bu baax li koy xaar ak itam fan la jëm ak itam li nga xam ne moom la jaayante ak boromam. waaye nag sëriñ bi li muy wakkili ci boromam yëpp teewul daan na sukkandiku ci ay sabab ndax sëriñ Mouhamadou Lamine Diop wax na ne sëriñ bi daf leen a joxoon xasida ak hasbunallahu wa ni'mal wakiilu te nee na moom la aaree woon boppam ginnaaw bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sangalee boppam ba noppi wax ko ne ko demal bu ragal dara nee na ngoonu ko àjjuma gi nga xam ne ci la dogo woon bu xëyee dem fi nga xam ne mooy woote bi ñu ko woowoon nee na xasida googu moom la aare woon boppam mooy xasida ak hasbunallahu wa ni'mal wakiil te xasida gi mooy hamidtu man yazimuni min ad-darar min kulli seytaanin wa jinnin wa basar maa ngi sant suñu borom mi mu musal ci lor musal ma ci loru bépp seytaane ak bépp jinne ak bépp doomu aadama muy njëlbeenu xasida hasbunallahu wa ni'mal wakiil googu noonu la ñu àggee Louga dal di fay yendu ba tàkkusaan ñu déparé fa tàkkusaan sëriñ bi moo ngi ko jullee ca gaar ba bi ñu jullee tàkkusaan ba noppi ci la sëriñ bi jëlee train muy saxaar daal di dugg ci saxaar gi ngir jëm Ndar ci biir saxaar gi nag bi sëriñ bi duggee ci saxaar gi ba saxaar gi commencé daw ci la sëriñ bi sàbbaale boromam di waxante ak moom bay ji ci biir train bi moo ngi wax ne subhaana man fil barri wal bahri maha ajral jawaariya wa kullan jammaha subhaana man lii jaada bi safina
fii xidmati li saahibil madina. mu ne tudd naa sellug yàlla gi moom mi nga xam ne day dawal ay gaalam ci jéere gi ak ci géej gi. mu ne tudd naa sellug yàlla gi moom mi nga xam ne itam moo ma may ma dugg ci gaal gi ngir dem liggéeyal yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ak bayit yi ci topp noonu la doon sàbbale sunu borom ci biir saxaar gi. balaa timis di jot nag fekk nañu àgg ndar bi timis di waaj a jot lañu àgg ndar bi ñu àggee ndar sëriñ bi daal di wàcc ñu yóbbu ko ci kër goo xam ne def na fa lu tollook weeru digg bi. ci biir kër googu nag ci la sëriñ bi àggalee li des ci weeru digg bi ak itam lenn ci weeru gàmm gi ba bi weeru gàmm di waaj a jeex. noonu la sëriñ bi nekkee ndar ba bis biñ ko waree atte ci tribunal bi. ci bisu atte bi nag ñu daal di andi sëriñ bi mu ñëw ngir ñu atte ko. bi mu ñëwee juge bi ne ko dafa am ay tuuma yu ñu teg sa kaw benn ci ñaar yi nag moo mën a am nga weddi liñ lay tuumaal ne amul wala nga saxal ko ne lu am la. te tuuma yi mooy dañoo wax ne yow ak Samba Laobé da ngeen a waaj ngir ñëw xeex ak état français ngir taxawal lu mel ni état islamique. waaye sëriñ bi saa buñ ko waxee loolu daf leen di tontu na leen andi leen ki ma tuumaal tuuma jooju su ñëwee dana leer ndax liñ may tuumaal am na wala amul. waaye saa bu leen tontoo loolu dafay xuus ci jàng alxuraan ak di sikar ak di nattalee waxtu julli yi saa bu jotee mu dem julli ko. diirub tribunal bi benn waxtu julli di ko raw fu mu toll moo ngi jàng alxuraan di julli ak di sikar ak di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te it du si gi xool leen te du tontuwanteeg ñoom woy di nekk ca lam nekkoon. te noonu nag mooy meloom moom Serigne Touba ci buy jëflanteeg ab xaritam wala koo xam ne day wuyoo ab noonam wala borom alal wala ku ñàkk alal noonu mooy melokaanu Serigne Touba ci kuy jëflanteeg moom muy koo xam ne dara amul ci moom ab cër lu dul jaamu yàlla. loolu rekk moo am ci moom ab cër. saa bu juge bi bamtoo tuuma ji sëriñ bi tontu leen lu mel ni lam leen tontoon mu xamal leen ne leen loolu daal dama ci xuusu sori loolu di xuusu ñoom ci wax jooju ñuy wax ne leen andi leen ki ma tuumaal rek su boobaa dana leer ndax lu am la wala lu nekkul lu am. sëriñ bi bu leen tontoo ba noppi wéy di nekk ca lam nekkoon rek di jaamu yàlla di xaar waxtu julli yi boole koo itam di sikar di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am na ñenn ci rambaaj fa toogoon ci biir atte bi ñu gisee ne sëriñ bi xuus ci dàgganteeg moom ak di weranteeg moom ñoru ko tiital yi ñu koy tiital itam yëgu ko itam yëpp mu aj ko ci boromam ak ragal boromam ak yaakaar ko dara ñoru ko lu dul jaamu yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kooku daal di fopp woyefal gi sëriñ bi woyefal àdduna ak ñàkk solo gi àdduna ñàkk solo ci moom daal di koy wutalee ne sëriñ bi dafa respecté wul waa état bi dafa woyefal état français bi. mu ne leen kii respecté wu leen faalewu leen te it yëgu leen lu ngeen ko wax mu tontu leen tontu bu gàtt ba noppi nekk ci lim nekk du siggi sax xool leen woyefal jotaay bi ba noppi woyefal atte bi nga xam ne moom ngeen di atte. waaye ci mbooloo mi am na benn waay bu fa nekkoon ku amoon xel lool te ñaw mu ne leen kii ma gis nii day nitu yàlla la koo xam ne dafa faddu jeex tàkk ci boromam. mu ne leen kii de ni ma ko gisee dara lu ñaaw nekkul ci am xelam daray àdduna nekkul ci am xelam te ngeen koo bàyyi mu dem. waaye rambaaj bi wax ne déedéet kenn du ko bàyyi mu dem koo xam ne dangaa ñeme ba noppi am fit ragaloo dara jotaay bi mu woyefal ko état français bi mu woyefal ko ñàkkal ko solo lépp mu ñàkkal ko solo kooku dara warul ci moom lu dul ñu yóbbu ko ray ko wala ñu ko sànq goo xam ne kenn dootu ko tegati bët. loolu la rambaaj bi tontu waa ji nga xam ne borom xel la te waxoon ci sëñ bi wax ju rafet ba noppi ne nañ ko bàyyi wax jooju la ko rambaaj bi tontu. waaye waxu rambaaj bi dëppoo ak bëgg-bëggu Merlin te boobu Merlin moo nekkoon kilifa gi jiite woon àtte bi maanaam moo nekkoon kilifa juge yi te it moo nekkoon kilifa gi jiite woon wàllu politique ci dëkk bi ci jamono boobu. noonu nag Merlin daal di àtte sëriñ bi daal di génne benn àtte boo xam ne daf koo xaatim mu jëm ci sëriñ bi àtte bi nag mu ngi génn ci ñaar fukki fan ak benn ci weeru août ci atum 1895. ci àtte bi mu bind ci tuumaal yi ñu tuumaal sëriñ bi ak it li mu gis ci ay daan yi mu jàpp ne moo yàlla ci ñuy teg ko ci kaw sëriñ bi. te daan yi ñu war a teg ci kaw sëriñ bi nag mooy nañu ko yóbbu Gabon mu am fa ay at bu mu gisati ay mbokkam bu mu leen tegati bët ba noppi tamit murid yi àndoon ak moom nañu leen tasaare maanaam nañu leen jëlee Touba boobu ñu nekk delloo leen ci seen dëkk cosaan yi te it nañu leen surveiller bàyyi leen xel saytu leen ba kenn du génn dëkk cosaan yi nga nekkoon kenn du dem fenn te it kenn ci ñoom bu mu génn réew mi lu dul dafa tàggu Merlin dafa tàggu kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di état bi ba mu jox leen ndigal ngir ñu door a génn loolu mooy daan yi nga xam ne moom lañ tegoon ci kaw sëriñ bi. sëriñ bi nag wax na ne biñ ko attee ba noppi diir boobu muy nekk Ndar kilifa njàmbur yëpp ñëw nañ fa ngir def intervention digganteem ak tubaab yi waaye mën na leen bàyyi leen ma rek bàyyi leen ma sama diggante ak sama borom. ci diir boobu ci la sëriñ bi woowee taalibeem bu ñuy wax sëriñ Mouhamadou Ndiaye Mabéy bi mu ñëwee mu wan ko njëlbeenu xasida ak asiru bi mu ko wanee
daal di koy xamal ne ko maa ngi ñëwaat fekk la fi insha allahu rabbi yi. xasida ak asiru gi nag njëlbeen gi mooy asiru maal abraari hiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. sëriñ bi moo ngi wax ci bayit bi ne maa ngi dox ànd ak ñi nga xam ne ñooy waa ahlu badar, waaye noonu yi di tubaab bi ñoom dañoo jàpp ne ab prisonnier buy dox laa rek, waaye fekk na ne maa ngi dox ngir liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. noonu sëriñ bi daal di xamal taalibeem boobu di Mouhamadou Ndiaye Mabéye daal di koy xamal ne maa ngi tukki dem ngir liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dinaa ñëwaat tey dinaa la fekk. moo tax bi tukki bi amee juróom-ñaari at ak lu tegal Mouhamadou Ndiaye Mabéye moom dafa nettali xissa bi daal di jooy métti. te sëriñ bi moo ngi wax ci bayit bi ne xusooli xalat wal ahlu anni tafarraqat bi mathi alladi anhu lmadihu lqashiru. mu ne samay kër wét nañ, sama waa kër tasaaroo nañ, te dara waralu ko lu dul tagg gu may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jeex gu ma jeex tàkk ci di ko liggéeyal. ginnaaw bi ñu ko attee ba noppi nag diir boobu mu nekk Ndar wax na ne ci la àggalee téere boobu nga xam ne moom la commencé woon kokki te mooy asmaawu ahlu badar, ci la ko àggale. ci diir boobu itam ci la taalifee ñaari muqaddama fi salaati ala nabi. sëriñ bi wax na ne diir boobu dañu naa fekk loo xam ne duma ko wax kenn ngir tegginu sama diggante ak sama borom. ginnaaw bu ñu àttee sëriñ bi foofa ca Ndar ba mu am fa ab diir, bisub alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmm ci lañ ko dugalee ci terrain nag ngir mu dem Ndakaaru. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop wax na ne sëriñ bi ma nga àgg Ndakaaru njëkk jant bi so. bi mu àggee nag ñu yóbbu ko ci ak kër sëriñ bi di waaj ngir julli timis ngir dogaale kooram gi. ab diir rek benn ndaw daal di ñëw daal di koy woolu ne ko ñëwal nga wuyu. ci noonu sëriñ bi dagg li mu doon def daal di ànd ak ndaw noonu ngir wuyu ji woote boobu ñu ko woo. sëriñ bi nee na bi mu ñëwee ñu dugal ko ci néeg boo xam ne dafa tàng lool lëndëm kiris ba noppee xat lool ba noppee xeeñ bëri ay jam-jam ak i lor yu nekk ci biir. sëriñ bi nag nee na bi mu gisee musiba boobu jógee ci sunu borom ñëw ci moom mu xam ne dara sa sufi lu delluwaat ci sunu borom, nee na mu dellu ci sunu borom ànd ak muñ ak nangu ndogal boobu nga xam ne moo ñëw ci moom, ak it sant boromam ci ndogal boobu nga xam ne moo ñëw ci kawam, ndax natt bi mënoon naa ëpp lii. ginnaaw fii rek la yam, kon sant yàlla rek moo ci war, moo tax mu daal di sant boromam. guddi googu nag sëriñ bi moo ko dundalee ci jàng sóoratu Baqara ak Ali Imran di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci guddi googu sunu borom daal di leeral ak dënnam ba noppi xelam daal di dal ci yàlla dal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bërëb boobu ñu dugaloon sëriñ bi ca Ndakaaru ak kilifa googu nga xam ne moo waraloon génn gi sëriñ bi génnoon, ci la sëriñ bi woyee bayit yi nafa li xayrillaahu fi ndakaaru kulla adan li jarrahu makaaru iza zakartu salika al mabita wa salika al amira wa thubota taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba an bil maahi. mu ne soo fàttalikoo panaal moom yi ak buur boobu nga xam ne moo waraloon génn gi ak bërëb boobu ñu ma dugaloon, sama bakkan duma xir ci dara lu dul dem xeex ak ñoom jihaad ak ñoom ci ay xeej ak i jaas yi, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dox sama digganteeg xeex ci ay jaas yi. sëriñ bi nee na bi ñu xëyee muy bisub àjjuma di benn fan ci weeru rabiul saani ci lañ ko jëlee ci bërëb boobu mu nekkoon ñu dem ngir jubali ca tefes ga ngir jël gaalu looco mën a dugg ci gaal gu ndaw gi ngir dem ca bato ba nga xam ne fa lañ war a déparé ngir dem fa nga xam ne mooy Gabon. sëriñ bi nee na ñi ko jël ci woon ngir mu dem ci gaal gu ndaw googu mu war a dugg, nee na mu gis seen kanam yi ñuul kukku ci ak tiitaange ngir ñooñu mu àndaloon muy waa ahlu badar, waaye nee na ma bañ a gestu rek ndax xam ne sama borom man la àndal. sëriñ bi wax na ne ci diir boobu ci la bindee xasida googu nga xam ne moo ngi ko tënkee ci aaya alquran bii suñu borom di wax naan bismillahi rahmani rahim ufawidu amriya ila llahi inna allaha basirun bi ibadi sadaqa allahu alazim. te xasida gi mooy widaadi li rabbi man taala hanil hadad wa hamdi lahu iskaana li wa huwa zu madad. sëriñ bi nee na di bu mu nekkee ci gaal googu lu jiitu gaal gi dem mbooloo murit mu bëri fekk nañ ko fa di jooy jooy métti, te mbooloo moomu maam Cheikh Ibrahima Fall ci la àndoon. mbooloo murit mu bëri fekk nañ ko ci gaal googu muy gaal gu ndaw gi mu waroon a war ngir dem ci bato bi, mbooloo murit mu bëri fekk nañ ko fa di jooy jooy métti ngir tàggatoo gi ñu nar a tàggatoo ak sëriñ bi. sëriñ bi wax na ne gaal googu lu jiitu muy dem yendu na fa fanaan na fa. ci xew-xew boobu nag maam Cheikh Fall ñëw ànd ak murit yi ak xew-xewu gaal googu mu nekkoon ci la sëriñ bi woyee bay di allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu sil madina. mu ne sunu borom xamal na ma ci biir gaal gi ne man kuy liggéeyal borom madina laa te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi waxaat ne waxaalatil safinatul mumtalia xaylulatan maal mabiti bil fi. mu ne gaal gi dafa fees dell ak ay nit waaye teewul dafa yendu fanaan.
ndax mbooloo mu takk ñoo nekk ci biir ànd ak kuréel gi teewul dañoo yendu fanaan. wa jaahu fi fulkihi lmas'uni muridahu ay fatan mam'uni. mu ne ci gaal googu ab taalibeem fekk na ko fa mu nekk jëmm ju ñu nattu. wa wadaa al muridu thumma rajaa. nee na foofu la taalibeem boobu tàggoo daal di dellu. ilal jazirati bi xalbin wajaa. nee na mu delluwaat ca dëkk ba nag ànd ak xol bu naqari lool. waaye sëriñ Mouhamadou Lamine nee na murid boobu sëriñ Touba di tudd Cheikh Ibra Fall la ci jublu. sëriñ bi nee na ci biir gaal googu am na benn jëmm ju fa ñëwoon sonal ko lool ne ko am na benn commandant bu yees bu jógee France bu ñëw te nga ko bind lettre nga xamal ko ne ko dañu laa tuumaal su boobaa dana la libéré bàyyi la nga dellu ci sa njaboot. nee na bi ñu ko sonalee ba bëgg koo jàngloo ngir mu bind lettre bi sëriñ bi jëlee xalima gi ba nar a bind nee na benn ilham jógee ci boromam daal di ñëw ne ko ndax da ngay jël sa aajo di ko wékk ci kenn ku dul man mii di sa borom. nee na bi mu déggee kàddu googu ci la gaaw effacé li mu bindoon deltu ginnaaw ci loolu bi ko waaju sonalee ba sonal ko nag ci la ko xamalee ne ko loolu daal du ma ko mën béboo nga bàyyi noonu rek. noonu la sëriñ bi àggalee xasida googu mu doon bind ci aaya alxuraan googu mu ko tënkoon. sëriñ bi nee na diir bi may nekk ci gaal gi maa ngi wax ju jub nit ñaa ngi may wër waaye ab diir lañ ci teg rek benn bataaxal daal di jógee ci commandant bu mag bi ñëw ci commandant bi nekkoon ci gaal gi bi mu liiree lettre gi daal di mer lool. néeg bi ma nekkoon nga xam ne ci biir gaal gi samay bagage ak sama lépp fa lañ nekkoon ma nekk ci jàmm néeg boobu la ñu ma génnee dugal ma ci néeg boo xam ne dama mel ni néew ci biir ndax néeg boobu su may julli sax damay taxaw du ma mën a sëgg. noonu nag la gaal gi déparé ci bisub samedi tombeek ñaari fan ci weeru rabi isaani. sëriñ bi nee na nag diir boobu ñoo ngi koy ñaawal di ko kokkali di ko ree ba nu mbedd ñu xërtal wenn nag woo xam ne nagu soxor la ngir mu ñëw lor sëriñ bi waaye nag bi mu buuree ba jëm ci sëriñ bi ngir lor ko dafa mel ni dafa am boromi laaf lu ñëw rek sëq ko dem ak moom kenn xamul ba tey fu nag bi nekk. noonu ci biir gaal gi sëriñ bi nekk ci benn néeg boo xam ne am na fa ay fan du mën a sëgg day taxaw rek. waaye yàlla tàggatal ko ki nga xam ne mooy borom gaal gi daal di na ko yow dañ laa tooñ ni ma la gisee nii defoo dara gars yi ñoom ñoo la tooñ daal di génne ay bagaasam yëbbu ko ci néeg bu baax néeg bu mucc ayib daal di fa yëbbu sëriñ bi. sëriñ bi nee na ci biir loolu yàlla tàggatal na ko benn waxambaane tubaab boo xam ne xale tubaab la maanaam waxambaane la waaye dafa ñëw di ko liggéeyal diirub muy nekk ci gaal gi comme ni ko murit di liggéeyalee. sëriñ bi nee na bi ñu demee ba àgg Conakry am na benn waay ju ko fa fekk waajoo xam ne mutanasir la ko tuddee maanaam koo xam ne tubaab bi dañoo lekk xolam ba mu jeex tàkk dara lu baax du ko def waa ji ñëw ci sëriñ bi daal di na ko téere bi nga yor laa bëgg nga jox ma ko boobu sëriñ bi moo ngi yor kaamil bi ko sëriñ bi joxee kaamil alxuraan bi waa ji daal di koy ubbi daal di yem ci aaya bi. bismillahi irrahmani irrahim bassiri almunafiqina bi anna lahum azaban alima alladina yattaxiduna alkafirina awliyaa min duni almuminina ba ci aaya bu mujj bi muy wax ne bismillahi irrahmani irrahim walan yaj'ala allahu lilkafirina ala almuminina sabila sadaqa allahu alazim. sëriñ bi nee na ma xam ne li njëkk ci aaya yi ci kawam la dal moom képp mu jëkk aaya yi man maa ko moom man képp. waa jooju nag dafa bokkoon ci ñi daan ñaawal sëriñ bi di ko saboote waaye nag ginnaaw bu jotaay boobu jàllee benn saalum daal dinay ñëw ci sëriñ bi fekk ko ci biir gaal gi daal di koy ziyaara jox ko adde ju am solo. saalum bi ne ko sëriñ bi damaa dégg ñu ne yaa ngi ñëw ci biir gaal gi ngir jëm Gabon moo tax ma ne naa ñëw ngir ziyaar si la nga dénk ma ñaanal ma. waaye sëriñ bi nee na ci jëmm jooju ci laa déggee turu Gabon ci laa xamee nitam tubaab bi Gabon lañ jëm ak man. sëriñ bi nee na ma daal di koy ñaanal ba noppi defal ko ndénkaan yi nga xam ne sàkk na ko ci man. ma dénk ko ne ko na nga xam ni fépp foo mën a nekk amul benn buur ba fa mën a jëriñ ku dul yàlla sunu borom tabaraka wa taala te it na nga xam ne xam-xam yépp ñoo ngi dajaloo ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ba sëriñ bi defal ko ci ay bayit daal di koy jox bayit yooyu. sëriñ bi nee na nag waa ji daal di sant yàlla daal di delluwaat ci bërëb ba mu jógee woon. sëriñ bi day nettali lu bëri ne dafa am benn waay boo xam ne dafa waree woon Conakry daal di jëm Garam Bassa bi mu agsee ci Garam Bassa daal di fekk sëriñ bi ci gaal gi daal di dugg ci néeg bi daal di ne tëll rek dugg ci néeg bi daal di jaar ci turam ne kii di diw sëriñ bi siggi xool ko mu ne ko dégg naa sama mbokk moo la jàpp lu ànd la fii dégg naa sa taalibe yi dañ lay fonk di la koppal commencé di saboté sëriñ bi waaye sëriñ bi nee na bi ma commencé saboté ci la gaal gi daal di klaxonné gu fort sax daal di yuuxu gu fort waa ji daal di wàcc di xaar klaxonné gi arrêté ngir mu ñëwaat wax ak sëriñ bi waaye klaxonné gi dafa continuer ba gaal gi teer nga xam ne foofu la waa ji war a wàcc noonu waa ji daal di wàcc nga xam ne jotuta wax ak sëriñ bi àggale li mu bëggoon a wax. xew-xew boobu ci la sëriñ bi wéyee bayit yi
hadiyati safat ladal konakiri lil Mustafa maahi bila manakiri barra'ani llahu ladal konakiri min kulli jalibin ila manakiri asaba anni llahu fi karambasa xablu mubarisi wa anni xalbasa. mu ni yàlla setal na ma ca konakiri ci bépp gàkk-gàkk boo xam ne dafay tilimal doomu aadama yàlla musal na ma ca karambasa ci waajooju nga xam ne moo doon lewtoo ak man. sëriñ Mouhamadou Lamine nee na addiya jooju sëriñ bi wax mooy dégtal gi mu dégtal waa ji maanaa laa ilaha illallah mooy saalum saalum boobu waaye jubluwu ci ne addiya ji ko waa ji jox moom lay wax addiya ji mooy dégtal gi mu dégtal waa ji maanaa laa ilaha illallah muhammadu rasulullah googu. loolu mooy hadiyati safat gi mu wax ci njëlbeenu bayit yi. daaw ma it romb nañ fa waaye ba ñu fa rombee sëriñ bi nettali na fa xista bu yéeme ci benn karaama goo xam ne feeñ na fa ndax nee na damay yëkkati biteelu misk bëgg koo sotti ci sama yére yi ak sama téere yi nga xam ne moom laa yor waaye ñu ilham man ne ma sànni biteel bi ci ndox mi waaye nee na ma sànni biteel bi ci ndox mi ci lu dul may dengi benn yoon waaye bi gaal gi teeree mbooloo mi daal di ñëw siyaar si ma lu ëpp ci mbooloo mi ku koy jaara rek di nga ko jox biteelu misk. loolu la sëriñ bi di wéy ci bayit yi di wax naan daaniya rahimu inda daaw mi loxo bi ma arna anil tataw. loolu la gaal gi wéyee ba àgg ci réew moomu nga xam ne mooy Gabon ba ñu àggee sëriñ bi daal di wàcc ci bërëb boobu nga xam ne mooy Libreville nag wax nañ ne sëriñ bi yàggu fa ab diir la fa am ñu daal di koy toxal yóbbu ko ci beneen bërëb ku ñuy wax sëriñ Modou Dieng Assane nettali na ne bërëb boobu di Libreville ca lañu jëlee fukki nit ak ñett ñoo xam ne ay soldats lañ daal di leen jox ay fetal ak ki nga xam ne mooy commandant bi leen jiite daal di jël sëriñ bi takk ko ci garab ba noppi daal di digal ñi nga xam ne ñooy soldats yi di fukki soldats ak ñett ak seen commandant bi ne leen na ngeen dàkk ci cëri sëriñ bi fu ne ngeen tiiri fa balu fetal ngir fas ko yéene faat. waaye bi commandant bi jiite woon arme boobu daal di wàññee daal di wax ne 5 4 3 2 1 rek mbooloo mépp daal di tiire fukki nit ak ñett yi nga xam ne soldats lañ ñu daal di tiire seeni bali fetal pënd bi daal di bari lool fu ne bal di fa jógee mu xumb lool fekk itam woo nañ mbooloo mi nekkoon ci dëkk ba ngir ñu ñëw seetaan waaye bi ñu tiiree ba pënd ba wëri gis ñu lu dul mbooloo mi doon tiire sëñ bi ñëpp daanu mel ni bali dafa tourné ci seen kaw commandant ba leen jiite woon moo njëkk a daanu ñoom ñëpp ñu daanu ku nekk bali fetal yi wër la feet ci seeram yi. waaye ñu gis sëriñ bi fi mu taxaw mbooloo mu takk ñoo ko wër di ay jëmm yoo xam ne dañoo xees ba noppi kaalawu kaala somóor muy waa ahlu badar yi nga xam ne ñooy protéger sëriñ bi di ko aar fu mu nekk bi mbooloo mi gisee ñooñu nag ñëpp daal dina fàqe daw tasaaroo ci biir dëkk bi noonu la xibaar boobu séewee woon ci jamono boobu waaye kilifay dëkk bi daan na tere mbooloo mi ko fekkee woon bu kenn nettali xibaar boobu. xew-xew boobu nag moo ngi amoo woon ca Gabon dëkk bu ñuy wax Libreville noonu nag la sëriñ bi bindee bay ji ci xew-xew boobu. wahabalil wahabu fi sulaasa maa yuxjilul asrata wassalaasa. beneen bayit bi sëriñ bi ngi wax naan ajaarani alqahaaru min jumlatil ida wa qaanat humo armahuhum wal madaafiu. beneen bayit bi sëriñ bi wax ne najawtu min fitanil ahdaay is qasaduni bil madaafi turan wa sakakini. bi xew-xew boobu jàllee la kilifa ak arme bi daal di woolu sëriñ bi daal di koy laaj na ko yow ndax buñ doon xeexee jaw dina am mbooloo moo xam ne dañuy ñëw pour jàppale la sëriñ bi ne ko loolu mooy lan mu ne ko li ma lay wax yaa ma ko gën a xam suñ doon xeex ak yow dina am mbooloo moo xam ne dinañ takkatoo ngir jàppale la waaye sëriñ bi wan ko ne ko loolu xaw ma ci dara. sëriñ Modou Dieng Assane nettali na ne ci bërëb boobu la ñu gasee kàmb ba mu xóot ñu def ci safara dal di ciy muur dara ci kaw kàmb bi def ci suuf ba ku fa jaar du xam ndax kàmb nga fi wala déet ñu daal di woo sëriñ bi mu ñëwee ba toll foofu daal di dugg ci biir kàmb gi bi sëriñ bi duggee ci biir ñu gaawantu suul kàmb gi waaye ci biir kàmb gi bi sëriñ bi tàbbee ci biir kaaraangeeg yàlla jiitu ko ci biir ba tax na loruwul kàmb gi dafa mel ni ab néeg ci moom. pax moomu sëriñ bi duggoon sëriñ Abdoulaye Mbacke mos na koo nettali ci ak màggal nee na ba ci sëriñ bi duggee mboole malawul axlaa ñëw nañ fekk ko fa ngir dimbale ko waaye ku ñëw bu la sëriñ bi laajee ndax da nga cee am ndigalu sa borom boo ne ko déedéet mun la dellu sa yitte nga bàyyi maag sama borom waaye ab diir lañ ci am rek sëriñ bi gis jëmm ju ne sëq ci ay mbaggam daal di koy génne yóbbu ko fële ne ko wéyal nga liggéeyal sa borom. bi sëriñ bi gestoo jëmm jooju muy soxna Jaaratullaa di waajuram bu jigéen. bi soldaar yi ñëwee fekkaat sëriñ bi ci bërëb bi ñu ko tegoon mu nekk ci jàmm ak salaam amul benn jafe-jafe noonu nag lañ ko toxalee jëlee ko ci bërëb boobu nga xam ne mooy Libreville yóbbu ko Lambaréné googu nag sëriñ ba nekk na fa juróomi at. waaye bi ñu ko yóbboo Lambaréné googu dañ koo teg ci ron garab goo xam ne dafa jege genn dex mu nekk àll bu lëndëm boo xam ne ay rabu àll ñoo fa nekk waaye la ci tubaab yi jublu woon mooy dañ ko bëggoon a teg foofu ngir bokk fa rabu àll yi fekkee daal di koy xéwloo rek mu jeex
noonu la ñu yéene woon moo tax ñu yëbbu ko Lambaréné sànni ko ci àll boobu nekk ci wetu dex gi bàyyi ko fa lu tolloog juróomi at. ba noppi ñu daal di yebal benn inspecteur boo xam ne saa bu xëyee day ñëw di saytu sëriñ bi di ko xool ba xam moo ngi ci jàmm wala rab yi xewloo nañ ko wala ndax am na nit kuy ñëw di ko dimbale wala kuy jaxasoo ak moom ndax loolu lañ daan bañ. bëgguñu woon kenn fekk ko fi mu nekkoon bëgguñu woon itam kenn dimbale ko wala kenn di ko jàppale fi mu nekk daal li ñu bëgg mooy moom kese mu nekk fii kenn du ko fi fekk di ko dimbale. waaye àll boobu mu nekkoon ca Lambaréné am na benn dëkk bu sori bu nekk ci wetu àll boobu dëkk boobu itam am na benn nappkat bu fa nekkoon boo xam ne daf daan ñëw ci dex boobu sëriñ bi nekk di fa napp jën. waaye sëriñ bi ci àll boobu defar na fa ab mbaar moo xam ne mbaar mu ndaw la rek mu defar ko fa ngir di fa jaamu yàlla ak di wéetal borom ci mbaar moomu. waaye nappkat boobu daf daan ñëw ci sëriñ bi di féexlu ci ron garab gi mu toog di waxtaan ak moom yii saa mu toog fa ab diir yàgg fa lool ngir waxtaan ak moom ba mujj gi nappkat bi dafa mujj tabax këram wut ak kër ci wetu dex googu nga xam ne fi la sëriñ bi nekk. gouvernement bi nag dañoo saxaloon sëriñ bi weer bu jot ñu jox ko fukki dinaar yooyu nag saa bu ñu ko joxee sëriñ bi daf koy joxaat ki nga xam ne mooy nappkat bi nekk ci wetam daal di koy joxaat. benn guddi nag muy taw bu métti ànd ak ngelaw lu métti taw boobu ak ngelaw loolu dafa mujj daaneel mbaar moom nga xam ne moom la sëriñ bi defaroon ngir dafa jaamu yàlla ba mujj gi sëriñ bi dafa jël sijaada ji daal di koy muur ci kaw téere yi daal di taxaw ci ron garab gi uuf téere yi taxaw ci ron garab gi. waaye ci guddi googu nappkat bi daal di génn daal di seen sëriñ bi am ci moom yërmande ak ñewantal daal di koy ñëw ne ko tee ngaa ñëw sama kër am naa fa aw waañ woo xam ne di ko mën a fanaan. ci noonu sëriñ bi ànd ak moom dem ba mu demee mu indi ko ci waañ wi ne ko mën ngaa bale fii teg ci say téere te fanaan fi noonu nag la sëriñ bi balee waañ woowu daal di koy yeesal teg fa ay téereem daal di fay fanaan. ba ñu xëyee nappkat bi ne ko tee ngaa ñëw ñu dem ma jàppale la man ak sama soxna ngir ñu defaral la sa mbaar mi sëriñ bi ne ko sa soxna jéggal naa ko yow rek mën ngaa ñëw. ci noonu nappkat bi daal di ànd ak sëriñ bi ñu ñëw ngir defar mbaar mi bi ñu commencé defar mbaar mi ba di ko yëkkati ci la inspecteur bi ñëwee daal di gis nappkat bi te booba dañu leen bañ kenn ku jaxasoog sëriñ bi wala ku ko jàppale noonu la ñu jàppee nappkat boobu daal di koy tëj atum lëmb. ci at yooyu sëriñ bi nekk Lambaréné am na benn commandant bu yees bu fi ñëw bi mu ñëwee nag ñu fal ko mu nekk commandant foofu ci bërëb boobu di Lambaréné ci noonu mu daal di wax ne sëriñ bi xaalis bi ñu koy jox mu di ko sànni ak di ko maye xam naa ne dafa tuuti ci moom léegi nañ ko dajaleel ba mu mat at ñu jox ko ci noonu commandant bi dajaleel sëriñ bi fukki dërëm yi ba mu mat at mu def ko ci mbuus daal di koy andil sëriñ bi waaye bi mu ñëwee ba jox ko sëriñ bi joxe nu ñàkk teggin daal di koy sànni sëriñ bi daal di jëlaat xaalis bi daal di koy sànniwaat bi ñu ko sànnee ak doole xaalis bi daal di dal ci jëwu commandant bi ba jëm bi toj daal di nàcc commandant bi daal di for xaalis bi ba noppi daal di jóg gis ni jëbi di nàccee mu daal di plainte sëriñ bi daal di koy porte plainte. ci biir xew-xew boobu ci la sëriñ bi bindee bayt yi katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil ma'i wa tiini yaddi li mughnin karimin nafiin samadin laa li darahima taati min sulaytini. bi waa ji plainte sëriñ bi ba ñu woolu ko bi sëriñ bi demee ci atte boobu ñu koy atte ñu xaar waa ji mel ni ku sànku kenn gisatu ko ci noonu ñu daal di laaj ci avocat waa ji avocat am daal di teew bi ñu laajtee avocat sëriñ bi ñu ne moom amul avocat ci noonu benn waaye daal di jug daal di ne bàyyi man ma plaidel ko nekk avocat am ci la ne man de li ma jaaxal mooy jàngu leen fenn ci atte koo xam ne dañ koy jox xaalis muy xuloo ki koy jox xaalis ba xaañante di ci am li ma xam kay mooy koo xam ne da ngay fayee ko sa xaalis di ci xuloo waaye ñu lay fay xaalis ba noppi ngay xuloo loolu moo amul fenn ci noonu nag la waa ji fexee ba convaincre ñi nga xam ne ñooy juge yi doon atte noonu lañu yàqee atte bi sëriñ bi am ndam ci kaw waa ji daal di delluwaat ci bërëb boobu mu nekkoon ci àll boobu nga xam ne moo nekk ci wetu dex gi. ginnaaw atte boobu nag commandant bu ñu fal ca dëkk ba ngir mu nekk koo xam ne dafay nekk commandant ci dëkk ba day daal di bañ ndax kenn ñemeetul sëriñ bi noonu nag benn commandant boo xam ne nit ku ñuul la daal di wax ne man ñeme naa ko jox leen ma ay mbiram koo xam ne Sénégal la dëkk ne maag moom ñoo bokk réew fal leen ma ci dëkk bi dinaa lijjante ay mbiram kooku nag bi ñu ko falee sëriñ bi wax na ne kooku at yooyu mu fa nekk yëpp mu fa des yëpp lu bon lu nekk def na ko sëriñ bi di ko mettital di xorñañal sëriñ bi lépp lu xam ne lu sëriñ bi di bañ la mu koy def ci kanamam daan na foog sax jàmbur bu góor ak jàmbur bu jigéen ñuy sëy ci kanamu sëriñ bi ngir naqaral ko ak mettital ko commandant boobu lépp loo xalaat lu ñaaw rek def na ko sëriñ bi daan na ko roseloo ay garab di ko defloo ay dër di ko liggéey yu métti ba noppi boole ci léeg-léeg sax mu jël sàngara sotti ko sëriñ bi
lépp loo xam ne bu ko defee sëriñ bi mu naqari ko rek daan na ko def moom commandant boobu. ci roon garab googu sëriñ bi nekkoon ak xew-xew yooyu daan fa am ci la sëriñ bi bindee bayt yi baayaxtahu fil bahri taxta sajara wal bahru musbidun wa hawlil fajara. mu ne jaayante nag sunu borom ci géej gi ci roon garab googu te boobu géej gaa ngi duusu ay kàccoor rek wër ma. jëlee nañ ci nappkat boobu nga xam ne moom la sëriñ bi nekkaloon ci bërëb boobu te ñu jàppoon ko tëj ko lu tolloog at moom nappkat boobu wax na ne sëriñ bi diirub muy nekk ci àll boobu ci Lambaréné mosu koo gis mu yor kurus maanaam la muy def daal mooy da koy gis muy bind wala muy jàng alxuraan wala muy julli waaye mosu koo gis benn yoon mu yor kurus ci bërëb boobu nga xam ne moom mooy Lambaréné ci àll boobu mu nekkoon doon liggéeyal boromam ci roon garab googu. noonu nag la ñu toxalee sëriñ bi jëlee ko ci bërëb boobu nga xam ne mooy Lambaréné yóbbu ko foofu nga xam ne mooy Mayombe nag sëriñ bi nekk na fa ñaari at ginnaaw bu mu amee ci bërëb boobu di Lambaréné juróomi at ci lañ ko yóbboo Mayombe. noonu la ñu yóbboo sëriñ bi Mayomba mu am fa ñaari at diirub ñaari at yooyu nag ñu tumuraankel ko fa lool moom sëriñ bi. ci Mayomba googu am na benn tubaab bu soxor bu ne ci moom bàyyi leen ma ak moom comme yéen mënu leen ci moom dara man dinaa ko lijjanti daal di jël sëriñ bi boole ko Samba Laobé dugal leen ci genn gaal yóbbu leen ba ci benn île boo xam ne ndox kese moo fa nekk amoo fenn foo mën a jaar ngir ñëw mu sànni leen ca île boobu ba noppi daal di dem île boobu nag wax nañ ne wiir wiir la tudd bërëb la boo xam ne mu nga nekk ca Mayomba waaye bërëb la boo xam ne ndox kese moo ko wër maanaam benn montagne la boo xam ne ndox kese moo ko wër ay jinne ak i rab nekk fa ak i seytaane yenn waxtu yi dañuy génn képp ku fa nekk ñu lor la ko jiitu woon yóbbu woon nañ fa ay nit ñu baax ay jëmm yoo xam ne foofu lañ leen sànkee ci bërëb boobu di wiir wiir sëriñ bi nag mook Samba Laobé leen jëlee ndoor ca Jolof ndax ñoo bokk benn atte bu tubaab bi teg seen kaw waaye sëriñ bi ak Samba Laobé dajewuñu ci benn bërëb diiru tubaab bi di ànd ak sëriñ bi dañuy jiwaat loo ba ñu yóbboo sëriñ bi fii yóbbu Samba fa ca des waaye ci wiir wiir googu fa la sëriñ bi ak Samba Laobé dajee sëriñ bi julli na fa ñaari rakka yoo xam ne diirub ñaari waxtu ci la ko jullee mu nekk ñaari rakka yu gudd lool wax nañ ne sëriñ bi dajale na yaxi nit ya fa nekkoon te ñu faatu woon te jinne yi ak rab ya fa nekkoon sàkkal leen pexe sëriñ bi jullee yaxi jullit ya fa nekk ba noppi ñaanal leen ak pexe loolu nag nekk misaalum mission bu sëriñ bi war a dox foofu ca wiir wiir naam tubaab bi dañ ko yóbbu woon ngir sànk ji ko waaye mission boobu la waroon dox ci bërëb boobu di wiir wiir bi sëriñ bi jullee ba sëlmal daal di gestu gis Samba Laobé ci ginnaawam sëriñ bi daal di ree bi mu ree nag Samba daal di ne ree bërëb bu mel nii ana noo fi mën a nekkee di ree ndax boobu Samba Laobé ngi tiit lool di pat-pati yaakaar ne ay minutes yu néew ñoo ko desee ngir mu faatu ndax nu bërëb bi doyee waar ak nu mu ragloo waaye sëriñ bi Samba waxee loolu sëriñ bi tontu ko ne ko li may ree de mbir mu yéeme la ndax damaa xam ne ba may nekk Jolof man ak yow nga nekk kilifa ca Jolof nga ne ma suuf si man ak yow xajuñu ci suuf si mënuñoo bokk suuf si tey jii nag ñu nar a bokk sama sijaada bii Samba Laobé ne ko déet sëriñ bi bul xalaat mukk loolu bu ko fàttaliku wax jooju kay bàyyi ko bu ko xalaat mukk te nga jéggal ma rek fu mu toll nii kay bul fàttaliku loolu benn yoon Samba daal di réccu wax jooju bu baax a baax ànd ak tiit ak ragal ak itamit yaakaar sëriñ bi jàppale ko noonu itam sëriñ bi daal di dajale ko bagage yëpp ne ko Samba dajaleel bagage yi nga teg ko sama kanam Samba Laobé dajale bagage yëpp daal di koy teg ci kanamu sijaara gi sëriñ bi daal di bóof ci bagage yi ba noppi ne ko Samba mën ngaa war ci sama ginnaaw nga yéeg sama ginnaaw Samba daal di bootu ci ginnaaw sëriñ bi daal di yéeg ci ginnaawam sëriñ bi daal di koy digal ne ko bul xoole benn yoon lu dul dama la cee jox ndigal noonu am riir mu xumb daal di leen feeñu mel ni fi ñu nekk day naaw ànd ak riir bu xumb Samba Laobé bi mu déggee riir googu nag bëgg dañ kumpa xamul lan la mu daal di xool benn bëtam bët bi daal di tuuru noonu lay fi naawee ba sëriñ bi jox ko ndigal ne ko mën ngaa xool Samba bi mu xëppee benn bët bu baax bi daal di gis ne ñoo ngi ci tefesu géej gi noonu la Samba muccee ànd ak sëriñ bi ci bërëb boobu nga xam ne mooy wiir wiir ca Mayomba. jëlee nañ ci naar bu ñuy wax Ahmad Ibn Hazm bokk ci waa Daymaani ci téeréem bu mu bind tuddee ko Rihlatu Cheikhul Khadim moo ngi ciy nettali bi sëriñ bi di julli ci géej gi bi nga xamee ne yëpp nañ sëriñ bi ci bato bi ngir mu jugee Ndakaaru jëm fi nga xam ne mooy Conakry ci diggante boobu nee nañ waxtu tàkkusaan dafa dab sëriñ bi ci yoon bi tubaab bi nam ma fàttaloo sëriñ bi waxtu ndax xam nañ ci moom benn waxtu du ko faat sëriñ bi nee na du fay waxtu te du faat waxtu ba loolu taxoon na biru ba ca Ndar ak fépp fu mu mën a dem rek bu waxtu jotee dina ko julli ca na mu waree. bi waxtu tàkkusaan jotee sëriñ bi daal di jug ngir waajal waxtu wi fi mu demee di jàpp di waajal waxtu tàkkusaan tubaab bi ci seen càncaay bëgg koo faat la waxtu wi tax nañu yebal benn madam boo xam ne dafa am sobe madam bi saa bu sëriñ bi jàppoo ba yeggal day ñëw laal ko ngir toj njàppam waaye sëriñ bi saa bu ko madam bi laalee dafay yeesalaat njàpp bi daal di jàppuwaat
noonu la madame bi jàppoo ak sëriñ bi saa bu sëriñ bi jàppoo ba noppi rek madame bi daal di ñëw daal di laal sëriñ bi waaye bi sëriñ bi njàppoo njàpp lu mujj di bañ madame bi laal ko mu daal di sànni der gi ci kaw géej gi ci kaw ndox mi la sànni der gi daal di ne cëpp taxaw ci kaw der bi daal di kabaar julli der bi jublu penku waaye bi mu kabaaree di julli mbir moomu nekkoon mbir moo xam ne xel mënu ko woon daj ci àdduna tubaab yi yéemu lool mu nekkoon mbir mu yéeme ci lenn ci karaamay sëriñ bi feeñ foofa ca géej ga waaye der bi jublu xibla ba noppi nag vitesse bi nga xam ne bato baa ngi koy daw der bi di daw vitesse bu toll noonu ànd ak moom bi sëriñ bi jublu jullee ba sëlmal daal di lem sijaada bi yéegaat xaal bi mu yéegee woon bi mu wàccee woon ci ndox mi ci xaal boobu la yéegaatee ci bato bi continuer liggéey bi nga xam ne moom lay dem ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy xissa bi nga xam ne moom lañu jëlee ci téere bu ñuy wax Rihlatu Cheikhul Khadim te naar bu ñuy wax Ahmad Ibnu Hazan bokk ci waa Daymaani moo ko bind sëriñ bi nag ca Maayomba diirub ñaari at yam fay nekk natt bu nekk ñëw na ci kawam waaye lépp rek sëriñ bi ànd ak muñ ànd ak liggéey gi nga xam ne moo koy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xew-xew boobu doxoon diggante sëriñ bi ak Samba Lawbe ci wiir ba sëriñ bi xettali ko ànd ak moom ci sijaada bi ba ñëw ci tefesu géej gi xew-xew boobu ci la sëriñ bi wéyee bayt yi fa man yulqini fil bahri rawman li xurbati fali min ilahi rawdu fil kulli allani mu ne dañu may sànni ci géej gi ngir sànk ma waaye fépp fu ma mën a nekk sunu borom dana ma tàggatal lu nekk ci mbir mu nekk ba tey ci tefesu géej googu ci la sëriñ bi taxaw di wax ak géej gi nga xam ne mooy géejug Maayomba di waxanteeg moom naan yasxat bi kaw nii xabda man yaxfiru sanba wa kaw ni xadimal Moustapha Bahra Maayomba mu ne ko na nga seere ne man jaamukatu yàlla buy jéggale bàkkaari laa waaye na nga seere ne man tamit jaam buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Moustapha yow géejug Maayomba ak bayit ya ca topp yëpp noonu nag la sëriñ bi nekkee ci bërëb boobu nga xam ne mooy Maayomba ci diir boobu natt bu nekk ñu teg ko bi ñu jéemee ba sonn pexe mën nañu teg ko sëriñ bi mënuñ ci moom dara commandant bi nekkoon Maayomba dafa yónnee ci kilifaam xamal ko ne ko ki nga ñu booleel day jéem nañ ci moom ba sonn waaye dafa mel ni daal kii du nit pexe mu ne def nañ ko xamuñu nag ban xeetu nit la ba tax mënu nañ ko dara léegi nag ñun amatuñu pexe léegi bàyyee nañ la mbiram nga lijjanti ko kilifa ak commandant boobu dafa mujjee woolu labbe bi nekkoon ci dëkk bi nga xam ne moo ëpp xam-xam ci labbe yi labbe bu am xam-xam la woon xam wàllu diine yépp labbe boobu nag la woolu dal di koy nettali mbirum sëriñ bi ak pexe yi ñu def ci moom yépp mënuñ ci dara ngir labbe bi jéem ci pexe noonu nag labbe bi ànd ak commandant bi ñu ñëw ci sëriñ bi ñu ñëwee ba nar a jox sëriñ bi loxo sëriñ bi dafa gàntal daal di laaj ci koy lappatoo mu ne ko waxal ma ne armée France bi lan lañ namm ci man bi ñu waxee loolu waa ji commandant bi daal di koy tontu ne ko sëriñ bi maanaam dañoo indi labbe bi ngir mu ñëw nattu la xool la bi mu waxee loolu sëriñ bi ne ko bismillah noonu nag labbe bi daal di dàq nit ña fa nekk ko ñëpp ñu daal di dem moom kese mu des sax am na fa ak sëriñ bi ñaari waxtu di xool mbirum sëriñ bi mu noppee ne leen kii ma gis dafa jeex takk ci boromam leeram ak leeri boromam dañoo jaxasoo lenn rek mooy tax ngeen mënal ko dara mooy faw ngeen mooy loo ko yàlla faw mu mooy boromam mooy yàlla ngir ngeen mën ci moom dara te nag benn pexe képp laa gis ngir ngeen mën koo moyloo yàlla mooy da ngeen xool jigéen ju taaru jonge lool ngeen fexe ba boole ko moom bu mooy yàlla ci ndaw soosu rek su boobaa ne leen leer ne li ngeen bëgg ci moom di ngeen ko am noonu nag ñu daal di xool soxna soo xam ne loolu mooy métier taaru na lool waaye li ñuy sàkku ci jigéen ji nga xam ne moom la ñu bëgg a booleeg sëriñ bi gis nañ ko ci ndaw soosu ci noonu nag ñu daal di koy dugal ci néeg bi sëriñ bi nekk daal di tëj néeg bi bàyyi leen ñoom ñaar ci biir néeg bi daal di dem waaye sëriñ bi mu siggee ba yem ci ndaw si daf ko wuccax xalima gi ndaw si daal di soppaleku nekk ab mbottu sëriñ bi jël lekket gi nekkoon ci néeg bi daal di koy këpp ndaw si continuer liggéey bi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab diir soldaar yi daal di duggaat ci néeg bi ñu ñëwee fekkuñ fa kenn ñu laaj sëriñ bi ne ko ana ki fi nekkoon sëriñ bi tontuwu leen waaye biñ demee ba sonal sëriñ bi ne leen li fi nekk ci boromu ruuw luy dund de lii rek laa fi gis mooy mbott mi waaye bi mu waxee lii rek laa fi gis daal di për ni këll bi daal di joxoñ mbott mi ci la ndaw si nekkaatee nit daal di jug taxaw bi ñu laajee ndaw si ne ko waaw yow ana ci loo nekkoon mu ne leen man de bi ngeen ma fi dugalee laa gëj a xam ci sama bopp dara dama mel ni kuy nelaw bay door a yeewu loolu nag di lenn ci li feeñoon ci bërëb boobu nga xam ne mooy Maayomba waaye ànd ak loolu yëpp nag teewul tubaab yi ñoom ña ngay wéy di nattu sëriñ bi lépp loo xalaat rek ñoo ngi koy wéy di def sëriñ bi tàyyewuñu benn yoon seen pexe yëpp def nañ ko boole nañ ko gaynde gu ñu xiifal boole ko ay nit gaynde gi xewloo nit yooyu ndax jàmbaare gu gaynde gi jàmbaare ak it raglu gu mu raglu ba kenn ñemewu ko waaye sëriñ bi gaynde gi dafa nooy ci moom ba mel ni ab taalibeem
xalaat boo xalaat rek def nañ ko sëriñ bi ngir natt ko waaye mënuñ ci moom dara. sëriñ bi moo ngi nettali ne Mayomba googu am na benn waxambaane bu ko fa fekk boo xam ne bu kàccoore la moo ngi yor ak jaasi ñëw ba ci bopp sëriñ bi di wundeel jaasi gi bëgg ko bocc sëriñ bi naan ko yow la diw jaar ci turu sëriñ bi naan ko maytuma ndax man kat sama maam moo daan rey walliw yi te damaa ñëw ngir fàtt si la. bi mu waxee loolu sëriñ bi nee na ma joxoon ko sama xalimba gi ne ko doo sa maam mi daan rey walliw yi te it man duma walliw yi sa maam daan rey. nee na bi ma ko joxee nga xalimba gi gëdd ko dafa daal di daw mel ni ak kënu laa ko joxoñ. ca Mayomba googu sëriñ bi woor na fa ak koor ba mu jeex ca korite ga sëriñ bi daal di wàccaayu kuy korite maanaam kuy dundal sunna daal di sangu waaj dog kooram sol yéreem ñëw ca pénc ma ngir julli korite ngir dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye foofu ca pénc ma sëriñ bi xool na gisul kenn ca noonu sëriñ bi daal di waaj ngir kabaar ngir julli waaye nee na bi ma demee bay waaj a kabaar ci la ñaari xale yu jigéen yoo xam ne ay waxambaane lañ ñëw taxaw ci sama wet su ma kabaree wax allahu akbar ñu di ma ree su ma sujjootee ñu di ma ree su ma rukkooxee ñu di ma ree noonu la ñu àndeek sëriñ bi di ko ree ba ni sëriñ bi jullee ba sëlmal. waaye nee na bi mu sëlmalee dafa daal di xutba daal di diyaaleeg boromam ci suuf ne ko yow suñu borom woor naa sa koor gi ni nga ma ko digalee ba mu jeex maa ngi nii bëgg a génn muurum koor te aw ma ko te su ma ko amoon itam du ma am ku ma ko jox. ci la jëlee aaya alxuraan bi daal di jël araf yi woy ko def ko muurum koor te aaya bi mooy bismillahi rahmani rahim qad aflaha man tasakka sadaqallahu alazim. sëriñ bi nag tukki boobu ñu ko yóbbu woon am na fa lu toll juróom-ñetti at yu manqué tuuti. njaboot ga mu bàyyi woon ginnaaw diirub tukki bi ña nga jaaxle lool ànd ak xol bu naqari waaye teewul lépp ñoo ngi ànd ak ndigal yi leen sëriñ bi digaloon ñu nekk ca loolu wéy ca ñay jàngale ña ngay jàngale ña nekk ca wàllu yar gi itam ña ngay yar ña nga xam ne ñooy jàngale xam-xam itam ña ngay jàngale xam-xam. sëriñ bi nag lu jiitu muy départ du jógee foofu nga xam ne mooy dëkk boobu di Jolof ma nga dénkoon njaboot gi ki nga xam ne mooy borom daaru di rakkam di maam Cerno moom la dénkoon njaboot gi lu jiitu muy dem digal ko mu sanc dëkk ci dëkk yi nga xam ne ñoo wër Touba mooy dëkk yi sëriñ bi sancoon. wax nañ ne sëriñ bi jamono yi muy nekk Ndar bind na bataaxal borom daaru dénk ko njaboot gi ba noppi sant ko ne ko na nekk dëkk boobu nga xam ne moom mooy Mbàkke Baari dafa toog lu mën a àggalee nawet bi ba nawet bi jeex mu dem sanc ci dëkk yi nga xam ne moom la sëriñ bi sancoon ci Bawal. waaye sëriñ bi jamono yooyu nga xam ne moo ngi waaj ngir dem boobu moo ngi nekk ci mujjug nawet gi ci atum jay sasin muy 1313 borom daaru nag bi mu toggee ci dëkk boobu nga xam ne mooy Jolof ca Mbàkke Baari daal di fay toog àggalee fa lu mën a àggalee nawet bi. wax nañ ne sax nawet boobu ceddo yi dañoo yebal ay nit ñu ñëw ruur seen tool yi noonu la borom daaru tuxoo dem sanc fa nga xam ne mooy Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol googu nekk nañ fa ab diir di liggéey ndénkaan yi leen sëriñ bi dénkoon itam ñu nekk ca ndénkaan yooyu murid yëpp takkatoo topp ci ginnaaw borom daaru di liggéey bu rafet borom daaru yor njabootu sëriñ bi yorin wu rafet. diir boobu ñuy nekk Mbàkke Bawol nag dégg nañ fa benn xibaar bu yéeme muy benn rumeur boo xam ne dañoo wax ne sëriñ bi faatu na ba xel yëpp jaxasoo ñëpp jane xew kenn xamatul foo jëm murid yëpp jaaxle jamono boobu liggéey bi taxaw na ab diir kenn defatul dara waaye ci ab diir rek la ñu am information bu wér ne sëriñ bi moo ngi ci jàmm dara jotu ko noonu sëriñ Mandumbe taxaw gu am solo ci soññ ñi nga xam ne mooy murid yi ngir ñu topp ci ginnaaw borom daaru mu soññ leen ngir ñu ànd ak liggéey bi nga xam ne moom leen sëriñ bi bàyyi woon ñu sàmm ko dara bañ ca yàqu sëriñ Mandumbe taxaw ci di leen soññ di dajale murit yi ba ñëpp dajaloowaat taxawaat ci ginnaaw borom daaru te moom sëñ Mandumbe moomu moo jiite woon lim leen doon soññ moom ma ca jiitu woon ba dajalewaat murit yi ba lépp jaaraat yoon ñëpp toppaat ci ginnaaw maam Cerno borom daaru moom sëriñ Mandumbe noonu la doxalee ci jamono boobu ba liggéey bépp continué waat di dox lépp jaar yoon. Mbàkke Bawol googu borom daaru am na fa lu tolloog at waaye natt bu métti ñëw dal seen kaw muy benn tawat goo xam ne dafa ñëw dal ci kaw murit yi ak njaboot gi muy feebar boo xam ne daanaka xaw na jeexal lenn ci murit yi ba kenn ci doomu sëriñ bi ci la noppaloo muy sëriñ Mouhamadou Yadaali ak juróom-ñaar ci taalibe yi murit yi foofu la ñu noppaloo ci Mbàkke Bawol googu. noonu la borom daaru tuxoo daal di dem ci dëkk boo xam ne moo ngi nekk ci diggante Yanka ak Mbàkke Dimb daal di fay sanc ak njaboot gi daal di fay nekk. ci atum 1319 ku ñuy wax Abdoulaye Ndour daal dinay ñëw ci borom daaru andi benn bataaxal bu jógee ci sëriñ bi. sëriñ bi di ko wax ci bataaxal bi ngir mu sanc Daaru Marnaan noonu la borom daaru sancee fi nga xam ne moom mooy Daaru Marnaan sanc ab dëkk tuddee ko Daaru Marnaan daal di fay nekk ak njaboot gi
daaru mën naan googu fa la borom daaru nekk ba nii sëriñ bi ñibbisee ma fekk ko fa. borom daaru it taxawaay bu rafet ci sëriñ bi ak njabootam ndax diirub sëriñ bi fàddoo woon ko ginnaaw dem ca tukki boobu borom daaru saxalal na sëriñ bi ab kaamil boo xam ne bis bu set dañ koy jàng muy kaamil alxuraan ak junney salaatu mu najjinaa boo xam ne dañ koy def ngir ñaanal sëriñ bi mu ñibbisi ci jàmm. wax nañ ne kaamil boobu sax ba fi sëriñ bi nekk daan nañ ko jàng waaye junney salaatu mu najjinaa boobu borom daaru moo ko saxalal sëriñ bi ngir xër gu ma xër ci moom ak bëgg gu mu bëgg sëriñ bi dellusiwaat ci dëkk bi ci jàmm ak salaam. jamono yooyu itam ku nekk ci magi murit yi yaa ngi def pexe ngir sëriñ bi ñibbisiwaat ci jàmm. jamono yooyu sëriñ Mbàkke Buso moo ngi def pexe bu nekk ngir sëriñ bi dellusiwaat ci jàmm ba noonu la sëriñ Mbàkke Buso tuxoo daal di dem ci dëkk bu ñuy wax Sërif di def pexe mu nekk ngir sëriñ bi ñibbisi. sëriñ Mbàkke Buso daal di bind bataaxal Cheikh Sidiya te Cheikh Sidiya boobu kilifa gu mag la woon mu bind ko leetar xamal ko ne ko sëriñ bi dañ koo jëlee fii nga xam ne mooy Jolof yëbbu ko te ba muy dem fukki nit rek la àndal ba mu demee yëbbu nañ ko Ndar ab diir ginnaaw bi dañu dégg ñu ne yëbbu nañ ko feneen yëbbu nañ ko Ndakaaru ginnaaw bi dañu dégg ñu ne yëbbu nañ ko feneen sànq nañ ko te xamuñu fan lañ ko yëbbu. may ñaan nag nga bind bataaxal ki nga xam ne mooy kilifa gouverneur yi ngir ñu bàyyi sëriñ bi ndax sëriñ bi kat deful dara dañ koo tuumaal. noonu Cheikh Sidiya daal di bind bataaxal jox ko ki nga xam ne mooy gouverneur ne ko Cheikh Amadou Bamba moomu nga jàpp kat na nga ko bàyyi ndax ci sama yoon la nekk ndax suufi yi la ñoo bokk yoon bu ñuy jaar te itamit nit ku baax la te li ngeen njort ci moom nekkul ci moom na ngeen ko bàyyi bu jaree sax ngeen andi ko ci man wala ngeen delloo ko ci njabootam. noonu gouverneur bi daal di gàntal Cheikh Sidiya pexe yooyu sëriñ Mbàkke Buso def na ko ak yeneen pexe yoo xam ne itam nettaliwuñ ko. ci noonu magi murit yëpp tasaaroo ku ne di def pexe ngir sëriñ bi ñibbisiwaat ci jàmm. noonu sëriñ Daam Abdourahmane Lo moom ma nga nekkoon ca Ndaam ca dëkk ba ko sëriñ bi bàyyi woon waaye nekkin wu rafet la fa nekkee woon ndax la ko sëriñ bi santoon muy alxuraan taxaw na ca temm def ca lam man ci jàppale sëriñ bi ci njaboot gi ndax boobu njabootu sëriñ bi yëpp ci loxoom la ñu nekkoon daan fa jàngee moom sëriñ Daam njàngin wu sell wu rafet. lu ëpp ci murit yi tamit seeni doom di xëpp ci kawam nekk mbooloo mu takk mu yor leen di leen jàngal moom sëriñ Daam Abdourahmane Lo noonu la nekkee woon ci bërëb boobu nga xam ne mooy Ndaam ci bi sëriñ bi fàddoo ngir taxawal li nga xam ne mooy alxuraan ji ba dara bañ a faat ginnaaw sëriñ bi boole ko ay ñaan yoo xam ne da koy def ngir ñaanal sëriñ bi mu dellusiwaat ci jàmm ak salaam. naka noonu sëriñ Omar Buso bu sëriñ Mbusoobe moom itam dem ca dëkk bu ñuy wax Mbusoobe ca penku Ndaam noonu mag ñi tasaaroo ku nekk di wut pexe boo def ngir sëriñ bi ñibbisiwaat ci jàmm loolu waraloon dëkk boobu nga xam ne mooy Touba dal di nekk dëkk bu wéet nga xam ne kenn nekkatu fa benn jëmm moo fa daan ñëw ci murit yi daan fa nettoyé di ko bale kër ga di ko yeesalaat nga xam ne kër gi dafa mel ni lu gent lu ñu gàddaay kenn nekkatu fa woon ndax boobu murit yi ku ne yaa ngi wut pexe boo def ngir sëriñ bi ñibbisiwaat ci jàmm. maam Cerno itam ma nga ca dëkk boobu di Daaru Marnaan nekk fa ak njabootu sëriñ bi noonu la xew-xew boobu amee woon ci jamono boobu. jamono yooyu Cheikh Ibrahima Fall moom ma nga nekk ca Ndar di dox ay jéego yu métti ngir ñu bàyyi sëriñ bi jamono yooyu Cheikh Ibrahima moo ngi jaabante ci diggante tubaab yi ak gouverneur yi ak ñi nga xam ne ñooy commandant yi ku nekk mu waxtaan ak yow bind bataaxal ngir ñu bàyyi sëriñ bi mu ñibbisi ci jàmm. jamono yooyu Cheikh Ibrahima moom noppaluwul benn yoon xelam ak xolam yépp moo ngi ci sëriñ bi ci ñi nga xam ne ñoo ko yëbbu woon muy dem ci ñoom ngir ñu bàyyi sëriñ bi mu mën a ñibbisiwaat ci jàmm. waaye Ndar googu Cheikh Ibrahima sonn na fa lool ndax mbooloo mu bëri ñoo ko topp ñu bëri nekk ay macc soog jeex tàkk ci sëriñ bi ba gisatuñu dara te Ndar googu boobu civilisation bu am solo moo fa nekkoon ci ñi nga xam ne ñooy doomi Ndar ya ndax lu ñu xam mooy kuy sol yëre yu set di civilisé di dox doxinu tubaab te boobu Cheikh Ibra dafa jeex takk ci sëriñ bi ba talu la dox wenn doxin wurul doxinu taalibe taxoon na itam ñu bëri ci dëkk ba daan ko xeex sonaloon ko lool waaye Cheikh Ibra moom jéegoom yépp mooy suuxat yoonu sëriñ bi ak itamit di dimbale ñi nga xam ne ñooy néew gi doole ni ko sëriñ bi daan defee moom Cheikh Ibra wax nañ ne joxe gi sëriñ bi daan joxe ku ñëw mu faj sa aajo ñi sëriñ bi daan jox bi sëriñ bi demee ci géej gi moom Cheikh Ibra moo leen daan jox di dajale ci ñaqam lu mu am joxe ko ngir jëmi sëriñ bi boole ci di xar tànku tubayam ngir tubaab yi bàyyi sëriñ bi mu ñibbisiwaat ci jàmm. wax nañ ne Cheikh Ibra coono yooyu mu daan daj ca Ndar ak it dajale googu mu daan dajale murit yi ak liggéeyal boobu mu doon liggéeyal sëriñ bi ci bërëb boobu nga xam ne mooy Ndar ak intervention yooyu mu doon def digganteem ak tubaab yi ci la gouvernement France xamee ne nag sëriñ bi deful dara lu ñu koy waxal yépp ay tuuma la ak ay rambaaj ak ay jaxase ci noonu la gouvernement France sukkandiku ci loolu ba lijjante mbirum sëriñ bi ba ginnaaw bi nag ci la ñu bàyyee sëriñ bi mu ñibbisi ci atum 1320
ci réew mi nga xam ne mooy Sénégal. sëriñ Modou Lo Dagana itam moom itam def na ay pexeem ba dem fekk ji sëriñ bi ci bërëb boobu nga xam ne mooy Mayomba fa mu nekkoon seeti ji ko te bërëb boobu sëriñ Modou Lo Dagana mooy murit ci magi murit yi mooy ka fa njëkk a dem seeti ji sëriñ bi ba mu fa demee bay wàññeeku ci la ko sëriñ bi waxee ne ko boo demee nang ma andil ki nga xam ne mooy sama rakk di maam Cheikh Anta borom gaawaan noonu la maam Cheikh Anta borom gaawaan tamit ànd ak sëriñ Modou Lo Dagana dem ca dëkk boobu nga xam ne mooy Mayomba ca Gabon fekk fa sëriñ bi kon ñoom ñaar ñëpp fekk nañ sëriñ bi foofu ca Gabon ca Mayomba. taxawaay boobu la magi murit yi amoon ci bi sëriñ bi demee ba ni mu jibisee mu mel ni seen taxawaay ak seen pas-pas dafa gënoon a dolleeku waaye dara wàññeeku ci ba ni sëriñ bi ñibbisee ci dëkk bi. sëriñ bi nag moo ngi ñibbisi Sénégal ci atum kasasin samedi ñaar fukki fan ci weeru Chaban tombeek novembre 1902. ba mu ñëwee moo ngi wàcc Ndakaaru ci noonu la jógee Ndakaaru dem Ndar am na fa fukki fan ak juróom ba ci bis bi njëkk ci weeru koor mu tombeek talaata mu jógee Ndar dem Louga. Louga googu moo ngi wàcc ci rakkam bu ñuy wax sëriñ Cheikh Coro am na fa lu tollook ñeenti fan. talaata àllarba alxames ajjuma ci guddi la fa sëriñ bi jógee daal di rañaan dem fa nga xam ne mooy sànn ci taalibeem bu ñuy wax sëriñ Silolo foofu la mottalee li des ci koor gi foofu la sëriñ bi noppaloo daal di fay woor mottali fa li des ci koor gi ci bërëb boobu nga xam ne mooy sànn ci taalibeem boobu di sëriñ Silolo bu sànn. sëriñ bi ba mu nekkee ca dëkk boobu di sànn ba ñu woor ba korité mu tombeek alxames fa la nekk alxames ajjuma ba samedi la fa jógee gontu dem ci kër taalibeem bu ñuy wax góor mag jaw fa la sëriñ bi jógee dem ca dëkk bu ñuy wax Makka Samba Babu daal di fay fanaan ca Makka Samba Babu googu fa la sëriñ bi jógee dem kër baayam bu ndaw bu ñuy wax sëriñ Mbàkke Kajoor ba mu fa jógee la dem ci kër Masamba Xari Jóob ba mu fa jógee la dem ci kër ku ñuy wax Maxtaar ba mu fa jógee nag la dem ci dëkk bu ñuy wax Ñaxal ci Maxtaar Marème Silla ba mu fa amee ay fan nag ca la demee ca kër Maxtaar Samba Jóob ca Kokki Guy sëriñ ba yendu na fa waaye fanaanu fa nag noonu la fa jógee ci àllarba ga daal di dem Daaru Salaam ci rakkam maam Cheikh Anta borom gaawaan ba mu demee Daaru Salaam maam Cheikh Anta borom gaawaan daal di koy taral teraanga ju rëy sax ndax sëriñ bi am na fa fukki fan yoo xam ne bis bu set maam Cheikh Anta dafay rey fukki nag yooyu su matul maam Cheikh Anta mottalee ko ay giléem mu nekk teraanga joo xam ne ànd na xër ak lépp loo xalaat ca teraanga rek maam Cheikh Anta defal na ko sëriñ bi ci fukki fan yooyu sëriñ bi am foofa ca Daaru Salaam. jamono bi sëriñ bi nekk Daaru Salaam nag ña ngay waajal ay nekkuwaay yu jekk ca Daaru Marnaan ngir bu sëriñ bi jógee Daaru Salaam mën a dem Daaru Marnaan ca maam Cerno mi nga xam ne moom la dénkoon njaboot gi ngir mu ñibbisiwaat nag ci ak njabootam mu nekk ndam lu rëy ci dënd bi di Afrique der bu ñuul nekk ndam lu rëy ci li nga xam ne mooy lislaam mu nekk ndam loo xam ne xel mënu koo daj tax na ñëpp di ndokkeel sëriñ bi ci ndam li mu am muy dem gi tubaab yi dem yëbbu ko jéem ci moom ba sonn mënuñ ci moom dara ñu ñibbisi andiwaat ko mu ñibbisiwaat ci jàmm nekkoon loo xam ne xel mënu koo daj mu nekkoon ndam lu rëy taxoon na kilifa yi ne ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew Mauritanie naar yi ñëpp di bind sëriñ bi bataaxal ñii di bind ay woy ci moom ñii di ko tagg ngir ndokkeel ko Cheikh Sadibou daal dinay bind bataaxal bu jëm ci sëriñ bi ngir ndokkeel ko te bataaxal bi moo nekk nii mu ne maa ngi sant yàlla ci tasaare gi mu tasaare lislaam ci mbégte mi nga xam ne tasaaroo na fépp ci àdduna di sant yàlla ci ndam lu rëy li nga xam ne lislaam am na ko te yàlla suñu borom jaarale ko ci sa loxo maa ngi sant yàlla ci wurus wi nga xam ne yàlla génne na ko ci géej gi mu nekk wurus wi gën a taaru mu takk ko ci loosu lislaam te wurus wi moom mooy sa jëmm ji te lislaam mooy lislaam ji nga xam ne mooy diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takkal nañ ko wurus mooy sa jëmm ji nga xam ne am na ndam bi dolleeku ci biir lislaam mooy wurus wi nga xam ne takkal nañ ko lislaam noonu itam Cheikh Sadibou tagg sëriñ bi wax ci moom wax yu am solo wax yoo xam ne xel mënu koo daj ba noppi xamal ko ne ko lenn rek moo ma métti mooy sore gi ñu soree waaye na nga xam ne ndam li nga xam ne am nga ko tasaaroo na fépp ci àdduna na nga xam ne sa ndam lii ndam la loo xam ne ndamal lislaam la te it ndam lu dul fay ba mukk la daal di koy tagg ñaanal sëriñ bi ba noppi tàggatoog moom tàggatoo bu rafet loolu mooy bataaxal bi nga xam ne moom la Cheikh Sadibou bindoon sëriñ Touba ak ñenn ci wàllu yu newoon ci réew mi ku ci nekk di bind bataaxal ku ci nekk di wéy ku ci nekk di tagg sëriñ bi di wax ci moom wax yu am solo ndax booba sëriñ bi moo xewoon ci àdduna tubaab yi yéemu ci moom ñëpp yéemu ci moom mu nekkoon xew-xew boo xam ne àdduna yëpp ñoo ko doon waxtaanee xew-xew bu siiw loolu lislaam gépp di ko ndamoo jullit yëpp di ko ndamoo waaye sëriñ bi moo ngi mel ni koo xam ne deful dara mel ni nag koo xam ne da ngay door a tàmbali li ndam li rëy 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 sëriñ bi dafa mel ni koo xam ne dafay door a tàmbaliwaat liggéey bi ndax moom dara doyul ci moom ci lu baax lépp lu mu def ci lu baax rek xeeb na ko ndax xër gu mu xëroon
ngir bëgg liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca na mu waree. noonu itam ñu bari ci wàllu yi ak nitu yàlla yi tagg nañ ko ci jamono boobu di ko wax ne ko bi ngay dem wurus nga woo xam ne tagguñu ko waaye bi nga demee ci géej gi ba ñibbisi da ngaa nekk wurus woo xam ne da ngay mel xat ñëpp di gis sa rafetaay ak sa leeraay. am na ñu ko wax ne ko bi ngay dem de da ngaa meloon ni ab weer waaye bi nga ñëwee da ngaa mel ni jant boo xam ne da ngay tiim ñëpp. sa leeraay gi fees àdduna bi kàpp ba ñëpp di ko gis ba ku nekk fa nga nekk mu neex la mu naqari la leeraay gi dana agsi ci yow. ñu ne ko bi ngay dem diine ji dafa làppoon ba noppi tumuranke waaye bi nga demee ci géej gi ba ñëw la diine ji yëkkatikuwaat di siikarewu di tiitaru di bàkku ci kaw lépp lu dul moom ndax siggil nga diina ci ndam li nga xam ne am na ko diina jaa ngi bàkku ci ndam li nga xam ne am na ko. dem gi sëriñ bi dem ci géej gi tubaab yi jéem ci moom ba sonn mënuñ ci dara ñu andiwaat ko loolu itam ba tey moo tax sëriñ Mbay Jaxate daal di koy tagg yu rëy yi daal di koy wax ne ko ma gàdd bu wér man bëj géwal sama ndënd mi te kenn nag sëriñ Tuubaa mi xëy boole ñëpp daan ba fóoree ki kaa ak ñëpp ne jàng fiy jëriñ mu seexal ku jàngul aw araf ñu ne moo fi daan ba ñooñ yàlla ne ñun buntu yàlla ya ñoo ko yor mu faf jaar fu kenn foogul ñu bokk ne moo fi daan ba buuri wolof ne li ñu yor ku ko bañ du wëy mu jug romb leen ak seeni yëf ñu ne moo fi daan ba buuri tubaab it ne ñu masuwaa ji ñoo ci des mu yëmm negal fit yëpp dem ñu ne moo fi daan mu xëy déggul fenn kuy bajee ka bañ mu ñibbi këram ndaanaanoo ngoogu lu yàgg daan. gis bu tarax ya daaray Naylul Maram HTDNM TV xam-xam buy gën di ball di law ba faw